mooy sayen di ku fa nekk moom loolu fi Sénégal boo demee sax yooyu ñoo ko dee def mairie yi ñoo lay appoint mairie yi foofu la war a jigee de amul alkaali This is Eyeafrica TV on Wednesday, the 8th of November 2023. Welcome to the midweek edition of the Good Morning Africa program, coming to you live from our studios. And wherever you are, thank you so very much for coming along. If you are joining us for the first time, please make it a date with us. We are here every week from Monday to Friday, and 9 a.m. is the time when we shall be here to provoke discussions on some of the very latest issues and development within and around the country and, of course, beyond. So once again, thank you so very much for choosing us as we are back again this morning to discuss on pertinent issues and development in the country. And in a moment, we'll get to the nitty-gritties that we intend to discuss. Of course, as always, it has been quite a very interesting development happening. And yeah, we would be talking about that in a moment, inshallah, with my guys here, Mudu Mohammed Nyang and Mam, as always, are here. And, you know, you will hear from them very, very soon, inshallah. mbokk yi ñu ngi leen di nuyuwaat beneen yoon fii ci Africa TV ñëwaat mbégte dellusiwaat ci beneen édition Good Morning Africa programme bi nga xamante ne saa nekk bu waxtu bi jotee leen di am mbégte lool ànd ak yéen ci jotaay jile waxtaanee réew mi def taxaw seetlu tolluwaay bi ñu ngi leen di nuyu waaye tamit di leen ziar bu baax di leen ñaanal jàmm fi ngeen mënta féete ñu ngi am ci mbégte bu baax a baax fas yéene àndaat ak yéen waxtaanee réew mi kon ni ma ko waxee seet yéen na ci xew-xew ak tolluwaay def ci waxtaan yu yaatu ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci safo bi waaye tamit ci kolute bi ci ni ngeen di bàyyi xel Eyeafrica TV toujours waaye surtout jotaay ji di Good Morning Africa suba bu nekk bu waxtu bi jotee ñëw ànd ak yéen def ci waxtaan yu yaatu di leen wax jërë ngeen jëfati ci safo bi waaye tamit ci kolute bi ñu profité ñaanal ñi nga xamante ne ñu ngi tawat nekk ci kër yi ak ci hôpital yi fu ne ci réew mi ñu ngi leen di ñaanal yàlla bu baax ñaan yàlla mu teggi nattu yi ba ñu mun a dellusiwaat seen ay njaboot ak seen activities yàlla mun na ko yàlla def may leen seen wér yokkal leen wér yàlla mun na ko yàlla def waaye tamit ñuy bàyyi xel ñi nga xamante ne ñu ngi am nattu nekk ci kaso yi fu ne ci réew mi waaye surtout ñi nga xamante ne ñu ngi fale ci Mile to Central Prisons di ñu bàyyi xel di ñu wettali ko suba bu nekk ñoom it ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ñaanal yàlla teggi nattu yi ba ñu mun a dellusiwaat seen ay njaboot ak seen ay activités yàlla mun na ko yàlla def ci barki nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam kon ni ma ko waxee mbégte la toujours jàkkaarloo ak yéen bu waxtu bi jotee ma ci faral di ànd ak suma naataango yi Modou Mouhamed Niang ak maam Jibi of course ñu bàyyi la ñoom tamit ñu nuyoo buñ daanaleen seen ay kaddu ñu tabbi ci waxtaan bi ci ay ponk yu am solo yi ñoo fas yéene waxtaanee ci jotaay bi dina ci bokk ci commission bi nga xamante ne mu ngi continuer di wéy ñu ngi ko amal ci réew mi xam ngeen ne local government commission of inquiry jamono ji focus bi Basse la dafa mel ni kilifa yi ñu dénkoon béréb boobu pour ñu doxal ko Basse Area Council te jamono ji ñu génnee lan fa ñu ngi continuer di teew ci commission bi jamono bi dafa mel ni nag jàkkaarloo moom mooy am CEO bi ak chairman bi ku nekk ci ñoom dafa ñëw wax say kaddu daanaka kii wax ne diw la moo def lii diw moo def léegi nag dañ leen indi ñu teg leen ñoom ñaar kii wax kii tontu waaw mu nekk lu interesting mu nekk tamit lu doy waar ci beneen anam parce que nag yéeme na daal waaye dinañ ci ñëwaat incha allah leneen li mooy tamit ñu kon ne wax ci opération bi of course almost every day ñu ngi ci am new development new update suñu team bi Seeku ak soxna ñu ngi cee def liggéey bu am solo di ànd ak gars yi depuis moom starté xam naa nag bu opération bi pare moom yéen moom dañ leen war a jox garaat ñu yokk seen garaat yi parce que moom macha allah liggéey bi am na solo bu mu tàmbalee ba léegi yéen a ngi committed steadfast to the cause and te loolu am na solo ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax ci liggéey bi suñ caméraman bi ak suñu reporter bi job well done so far ñu hope ne da ngeen continuer incha allah ba mu jeex Modou Mouhamed Niang doy nuyu naa la naka suba si. alhamdulilah fay naa la maa ngi si jàmm. alhamdulilah. nuyu naa la nuyu naa la te moom Eyeafrica TV nekk si réew mi ak bitim réew fi taatane si xibaar yi wér te wóor ñu ngi leen di nuyu di leen ñaanal jàmm di ko sàkk moom di sant yàlla mu ngi may ñu ñëwaat toog fi tey nara waxtaan réew mi ñu ko sant bu baax ci li si sang yi Mouhamed alayhi salaam la jaare kilifa diine ak kilifa aada yëpp
amaan mbégte ñëw fi ànd ak yow si programme bu am solo bi di Good Morning Africa am na comme noo ko waxee rek amaati na yeneen ponk yi ñu fi amaat pour nar ko waxtaanee te Amadou réew nag dañ koy pencoo wante duñ ko paccoo suñ ko paccoo rek problème yi dafa bari su loolu moo tax ñu war a pencoo réew mi waxtaanee ko seet li nga xam ne mooy njëriñ si réew mi ñu waxtaanee ko su ko defee am ñi nga xam ne ñoom la yàlla teg si kanam ñoom tam ñu seet li njëriñu askan bi ñu doxal ko réew loolu moo ko yóbbu waaw saa yoo bëggee pàccoo bi mooy saa yoo bëggee sa waay kontaan rek fekk jaaraloo ko si yoon rek yaa ngee pàccoo réew waaw te loolu ku nekk si kanam waru koo def waru ko def de waaw waru koo def de loolu ñoo gis si commission yii oh yes xam nga ay soo xoolee Mr Suso ak Mr Touré buñ toogee ci ñoom ñaar nit ak kilifaam démb nga wax mu weddi nga wax mooy lu dëgg nga wax ñu man ak diw ñoo jëflante yii nii te yi nga xamante ne buñ koy def dañ tëjoon buntu mun dañuy tëjoon buntu waaye xam nga it's very interesting CEO bi wax ne finance director daf ne ñii nii lañ doon doxalee biir kaam mu ne ko nan loolu la kii mu ne ko lan la mu ne ko ne def ne xaalis bii nii am xaalis bi nga xamante ne ne leen ko jox mu ne ko ne ñoom bii dañ ko war a seddoo ñoom seen biir mu ne CEO bi mu ne ko moom non bii moom boobu mënu cee bokk comme xaalis bi dafa ñëw pour projet sax ma pour développement waaye xam naa dina feeñ ci report bi waaw ma su fekkee tamit ñëwut ci report bi di dama déglu testimony witness bi ñoom ñaar ñuy waxante loolu dafa ne moom loolu la ko mu ne ko ni bu demee nag ba tollu foofu li nga xam dafa ñëw pour nit ñi pour développement nga ne bii moom bu dee Brikama la ñi nii lañ ko def mu ne weddi na ko nag mu ne waxu ko te léegi nag li nga xamante amut kayit ay waxtaan kese la loolu mooy loolu bari na si réew mi amul seen de bari na buntu liggéeykat yi bëri si réew mi tey buñ ko càmbaroon lu mel ni leen faa fekk te dañ ko war a parce que moo tax réew mi mënut a dem moo tax réew mi amul dara gos lu mu am ñi ko téye dañ ko moomale seen bopp foog ne ñoom place bi dañ leen ko fal pour ñoom ak seen famille ñoom kese ak seen famille te loolu or askan la te askan ki ko or yàlla dina la ko woon digg ba ceeg ndara kaam te dafa mel loolu moo commencé feeñ of course wala yàgg naa feeñ sax yàgg naa feeñ ci jaane commission bi yes TRRC ak yeneen commission yu fi jaar anoora tey waaye bii moom dafa gos bi yaa mu ne kenn foogul ko woon gos mi ñëwee dafa bettee dafa ñëw mu bett nit ñi président bi sax lu mu si gis foogul ko si woon wala séntuut ko si woon loolu ku nekk xam ne loolu moo am gos nag mooy ñi jox la place rek dafa ne yaa moom fàtte askan bi loolu moom ñan Gambien bi ak jikkoom la loolu moom laa la wax moo tax ma ne la any secteur boo buñ cegoon ñaari kilifa yi fa nekk bu ñu leen tegee si taabal ñu xuloo non bii man la bii d'accord moom bii lifi na moom yaa ma si ëppale woon yaa ma si nangam waaw te nag gars yi ñu ne du man ak nangam bokk ma si moo gën a set waaye foog nga bokk gos loolu système la si réew mi si dret bi la nekka kuñ teg si place first of all ni ngaa def ba am ba yow nga mucc ak sa njaboot ba yow doo seet askan bi tax ñu teg la fa pour nga mucc ñoom ñu mucc non this is the problem ak any position bu nekk si réew mi loolu moo fa nekkan kuñ fa teg rek da ngaa fexe yow nga profité noo rëccee moom su fekkee ne am na kabudu gi feet ñoom ñaka leen mën a rëccee ku bokk si ñoom di leen fexe bu bës la nga wàcc ñu génneel wala bu dee manager or director or anything dina la sideline teg la fa ba jamonoom jeex mais bi keneen ñëw jël la fekk kooku bokku leen line gos mu la bëgg a xatal si njumlag goo bëgg a def te moom nekku si wala am si wala bëgguloo mu bénéfice and this is the problem this problem lii réew mi lii la am problème si nag koppar yi nga xam ne lu tuuti leen am waaye ñu tuutee ko séq ak ñu tuutee ko paccoo den moo tax réew mi métti waaye tey li ñoo coow ni waroon na mën a ñàkk si réew mi su fekkoon ne koppar yi ñu am dañ ko def si réew mi ay nit jëfandikoo ko jëluñ ko def ko seen moomeef konoon Gambia ro mën a fi but this problem you have bon nag comme mu ngi weeru ndànk-ndànk yàlla baax na mun na am si kanam tuuti téeméer bi ak liis juróom fukk bi dina delluwaat si askan te loolu bu amoon si réew mi rek romb neen fii bon nag lépp la gars yi jël toog si moo tax it nen la dina toj incha allah aca mu ngi noonu dinañ ci ñëwaat incha allah maam ñu nuyu la yow tamit baax ci suba si jox la kaddu gi dafa mel ni waaw mu ngi noonu daal réew mi fu mu toll dégg nga mun ñal fi mu waxee doy na waar daal waaye ñu bàyyi la nga nuyu waaye tamit ma bàyyi la parce que dafa mel ni tamit président bi li ñu doon laam-laamee moom tamit mu ngi ko bëgg a déggal
nga waxoon na fi su mu ngi liggéey liggante ay gouverneur ay ak ñoom seen xaw ma léegi naka la diggante Banjul KMC ak ñoom ñaar waaye dafa mel ni affaire yi bëgg na koo dégal de. jërëjëf Amadou maa ngi lay nuyu di la ziar di am mbégte kontaan di santaat yàlla julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sant suñu ñaari waajur sant bépp waajur sant kilifa diini ak kilifa aada yi bàyyi xel ci followers yi ak viewers yi bëgg boo gis yëg moo koy fay nuyu Eyeafrica TV WhatsApp group njaboot si Sawane-Kunda famille góor jigéen mag ak ndaw di ñaanal suñu góor gi yàlla yokk leeram ñaanal suñu waajur bu góor bu jiitu yàlla yërëm ko xare ko àjjana ñaanal suñu xalifa Cheikh Bachir yàlla woyofal yen bi ak mboolem taalibe Naylul Huda ci biir réew mi ak ci bitim réew ndokkele ñëpp ñu nga xam ne noo ngi màggal seen bésu juddu ci weeru novembre bii di leen ñaanal te di ko sàkku ci ñoom saa su nekk ci lépp lu gën a fës ci taxawaay bu nu mel lu dul loolu fi ngeen nekk am na solo te defe naa ne réew saa yu nekk li ñuy wax mooy responsibility la pour ñu waxtaanee ko te health accountable authorities yi mooy tax lépp lu gën a fës ci yenn saa yi ci taxawaay yaa ngi wax commission bi démb dama seetaan press conference yi chairman Yankuba Dabo tam mu foni waaw Birkama ndax moom tam xam nga moom ñoom dañ ne dañ bëgg a CEO bi ak finance director bi ñu daxa ko CEO bi dem grand interview with one newspapers mu wax moom tam standard nga léegi nag démb council génnoon ci njiital chairman doon dibong yenn ci yi nga xam ne wax na ko CEO bi daf ko wax mu mel ni ñoom tam gis nga comme confrontation bi nga xam mu am démb ñoom commencé nañ ko Birkama defante bi nga defante bi ma ne man I don't know where are we heading to in this country because tey soo xoolee suñ institutions yi yëpp problème la local council yi nga xam ne ñoom ñoo gën a nekk yaakaar ak mébét ne ñoo gën a jege askan wi ñi fay xaar développement mu war a impact public bi directly is a problem foofu ngay gisee tey confrontation yi nga xam ne mu ngi am ci council bi gis nañ ko Birkama noonu Kerewaan te am naa ne all these councils buñ demee ba yegg ci xam nga nit ñi dinañ tëj seen gémmiñ ñi ndekee lii moo doon am te xoolal the funniest thing of it all mooy ne the expectation was ne politicians si lañ doon xaar ci malpractice of corruption yii ndax openly bi commission bi di ñëw that was the expectation of the public ne commission bi weak hunt la waaye tey who are alleging each other direct authorities yi nga xam ne central government under the Ministry of Local Government and Lands ñoom ñoo leen appoint jox leen liggéey muy ay finance director ay chief executive officers muy CEO yu nga xam ne ñooñu tey ku ci nekk da nga dem tender sa application understand nga wane ne pare nga pour saaf liggéey bi even ñoom sax niñ jotee seen liggéey dégg nga niñ ko waxee kon mu wan la ne réew mi yëfi kumba am ndey kumba amul ndey moo fi ne ñang li man mun na fee wër suba ba ngoon du ko am Amadou moom am na ko fa nekkal dina am liggéey bi bu ko mënee bu ko mënul ku jàng IT kese ñi dem jox la nga nekk finance director ku nga xam ne amuloo benn liggéey ci wàllu xamuloo benn experience ci wàllu li nga xam ne mooy administration ñi fal la nga nekk an executive officer xoolal yooyu yëpp tey moo indi this mismanagement of funds yu nga daf laa leer ne kooku interest am lenn rek la muy xaalis understand waaye xam nga sax it's about di jikko and di nit ki tamit mooy nit ñi dañ doyloo loolu laa la wax ni xam nga ñàkk a doylu mu ngi commencé Amadou ñàkk a doylu mu ngi commencé tey ci understand mu leer ñang mii ne mënut liggéey bii understand nga jox ko xaalis bi kese la gisul waaw loolu laa wax waaye xam nga tamit nit mun naa jàng ci sax ci liggéey yooyu da nga mun ngaa li ni de wax ne mun yow tey exemple mun nga sax ñëw mun ngaa ñàkk a nekk technicien nga ñëw fii nga join team bi true loolu yaa ngi ñu jël la liggéey bi waaye mun ngaa farlu ba tey sax yow li nga foogoon sax nga mun ko si système bañu ma loolu da ngay ñëw pour jàngat loolu laa waaye ñii dañ tend application foofu nit ki la parce que ñii dañoo ñëw place bi kii lañ soxla waaw ñi laccee ay caractérias ne caractérias yi ngay am pour nga mun a hold this position understand te da ngaa gis ne ñi jox liggéey bi yëpp ci li feeñ amuñ those caractérias amuñ those experience loolu laa wax xam nga the thing is loolu am na solo but nit ki attitude am nga fi nit ki nga xamante ne they have all the degrees all the qualifications at the end of the day boo leen joxee dañoo messed up is what I said the system and messed up waaw loolu is attitude moo tax ma ne la attitude bi moo day indi loolu so it's about nit ki ak jikko bi waaw jikko boobu nag fi muy gis nga Amadou doylu fu mu commencé loo xamuloo ko loo mënuloo ko loo pare jàng nga dem jàngi ko waaw loolu laa la ma ne moom waaye tam am na si loo bëgg a xam nga dem uti ci xam-xam waaw loolu laa waaye mun ngaa jàng ci liggéey mu ne laa jox liggéey sax
for example yow waaye ñi nekkuñu woon di jàng non exactly xam nga la mooy la ñoom it's not about ñoom delivery lañ doon ut ñoom seen bopp lañ doon seet lañ am opportunity you know parce que tey su fekkee ne yow you are given that opportunity gis nga li opportunity la pare nga si pour jàng xam nga pour saaf sa nit xëy na tey lii doon feeñ su defoon lu ñu war boole ko luubal exactly but yow number one li nga la jox administration dafa am internship dafa am experience booy def ak yooyu leneen tamit tey man dinaa ko gis nga nawek Amadou nañu wax si nawek nawet moom jarul li wax nañ ci ba sonn non waaye xam nga lu xew booy Amadou millions yi ñoo dugal ci nawek upgradation bi ñoo wax nawek ñu ngi waste time nit ñi economically ci biir réew mi lu nga xam ne booy si ban réew lañ nekk capital nga after Banjul fooy am Serekunda nga am areas like Bakote lu mut 9 hours light di dem based on what? But those things are not new. No, why? Even if they are not new, with what they're saying under the leadership of the managing director, understand? Ak team bi nga xam ne ñoo koy liggéeyal. Whenever you hear them out there, National Assembly bi ñu ngi leen di jox xaalis bu dul jeex budget bi ñu leen jox, understand? International li nga xam ne mooy organisation si suñ donor partners yi ñu ngi dugal xaalis bu nga xam ne tey ñu bëri dañ ko yeewoo ci biir réew mi yow tey soo amul kuréel liggéey fii sax doo ko mun. Understand? Keneen bi toog fale nekk benn welderman ñëwkat bi understand? How many people ñoo nekk di aane ci electricity ak energy? Maam gis nga soo waxee nawek xam nga wax naa la fii réew mi sometimes li nga wax am na li nga xamante ne da ngay xalaat sax nga ne est-ce que jar na pour ñu wax ko. because nawek just gis naa MS GP président bi mu ngi def update bi nga xamante ne suñ ci baalee fii. soo demee si mbedda bi seen paay bi ñu ngi toj foofu yëpp ndox koñ bi yëpp. waaye ñoom ay ñaata fan mënuñoo am ndox seen pompe yi. te mu ngi tuuru. léegi xoolal loolu. léegi ndox baa ngi yàqu ci mbedd bi nit ñi mënuñ koo jot. nit ñaa ngi dëkk di jënd kaspa mënuñoo am li nga xam ne moom léegi yow kaspa boobu boo ko jëndee loolu booy man da nga dee foog ne sax lii moom. dafa dem comme ngelaw. waaye gis nga ma ne dem bi sax bu amee amul si problème moom connexion bi fan naa ñooy am léegi. internet bi. waaw waaye li yow mooy seen speed yi est-ce que daanaka méngale wuñ ko. even with that tey billahi dañ ko méngale de dafa yéeme de. I'm talking by experience yesterday understand nga 5 ba 12 o'clock ci guddi maa ngi baakoote fii live amut fa. yow am nga loolu laa la wax yow da nga dund am na ñi nga xam ne du ci constantly. man da ngay wax ak ñi nga xamante ne ñu ngi boori turntable bursu bi nii wala burfuut yi nii ñoo toog ay hours sometimes dañ dee toog these people man I counted 5 o'clock ba 12 o'clock so lii sa problème yi nga xam ne dañ persistent dañuy continuer di am. non waaye lii and the right people ñu war a wax. du dëgg du yoon nekkuñ di wax. du dëgg du yoon. National Assembly for example ñoom dañ ci waroon a taxaw. non ñooñu they are not here for nekkuñ fi pour dafa gën a bëri yëpp nekkuñ fi pour askan bi. te tamit citizens yi am na fu yëf yi di toll nit ñi ñoo war a jël seen ownership waaye fii problème bi mooy loo def du am ki la jàppale dañ lay pousse boo demee ba nga dugal ñu génn a bàyyi la te politique lañ ko dee dugal. for exemple Sénégal rek nawet fu seen Sénégal dañ nawet bi nu seen tarif bi dafa yokk mu seer benn citizen moo ñëw mu jël initiative mu jàpp ne dafa challenge ñii ba yóbbu leen koot dem si media bi fu nekk gars yi di ko wax di ko jàppal di ko wax ne lim nekk ko te just a citizen mooy leen di tarif gars yi fu ñu ko peeg is unreasonable lu amul benn raison. daa gis naa système boobu jigéen ñi samti nduur amul fem demul si media bi fu nekk daay di ko oo mu ñu oo mu toog oo directeur nawet wala ku yore mu toog jàkkaarloo ak moom ñu wax ak nit ñi da nga war a justify li ngeen def foo leen ko teg waaye nga yow nga ñëw benn press conference wax nga pare nga ci doo ci waxati loolu dafa yomb loolu Gambie rek la am de si réew mi rek la am fii rek la am nga ñëw nga génne sa benn statement nga wax yow pare nga ci ba pare sa ministre sax du xam te yow li nga wax yow nawet gars yi yokku ministre bi nu wax ñu ne ñoo xamuñ ci dara keneen ki la mën a challenge kenn du citizen du activiste du anybody nawet loolu laa la réew moomu ne moo ne ñun am na yenn yi nga xamante ne ñu ngi bu defoon nga dem challenge leen ci man maa follow seen FPAC session bi seen FPAC session bi maa ko follow ma ne non ñii dañ yeb wax naa la ko fii may la when I follow yow ko xam ne ministre bi li nga def sax xamu si dara déedéet ministre boobu wala yëgu ko sax xam nga ministre bi nga wax si directeur bi naka la laa waxee ne ñoom dañ contract seen staff te xamuñu woon ne staff boobu moo nekk mu ngi liggéey nawet ñu ñëwaat contract ko waat moom mu nekk subcontracteur biir nawet ba pare di fayee ko staff mu ngi fayee ko staff salary gars yi ne ko léegi cuusal ñaar yi ban ngaa cuus mu cuus pour bàyyi nawet continuer ci li nga xam ne moom moo nekkoon compagnie bi léegi directeur bi maa ko seetaan nii managing director bu naani Juwaara mu ne waa ok ñoom
mooy lu ma la war a secteur boo jël si réew mi luubal yi ñu ngi fa. xamuñ kan moo nekk CEO li nga xam ne moom moo nekk compagnie yi ñu dee subcontract loolu enu na maana te di gars yi is a staff of NAWEC te ñoom seen acte bi li mu wax mooy ne tey yow doo nekk staff yi NAWEC ba pare nga ñëwaat NAWEC joxaat la contract. xam nga loolu yëpp lan la. double standard boo koy lijjanti. loolu yëpp lu tax moo ne boo koy lijjanti. di gars yi préfère pour bàyyi NAWEC continuer ci. xam nga lu ma la wax mooy ne nga CEO yooyu duñ leen xam because tey koo si jox contract am na lu koppar am na mbuus guñ la tegal every month wala tegal nañ la ko nga door mu door koy am. and those are mismanagements. loolu nag moo nekk anywhere in this country loolu laa la fi wax bu ñu commencé. this is the problem of this country. am na fu tane kay am na fan la waxuma ko rek foo yaakaar waxuma yow xamuloo ko de waaye foo yaakaar rek waxuma ko. yeneen ñi rek. yeneen ñi mooy lan waxuma ko yëpp am tur. non bëgguma tudda fii. man nag yëpp laa maas yow waxuma rek yow foo yaakaar. yow nun nga def. agriculture sa ministre bi. yow boobu man ministre boobu kay moo gën a waye di moom si ministre bi waxuma rek yow. yow yaay seen PRO bi di. waaw man PRO dama resign because dimbale wuñ suma béykat ba léegi waxuñu li ñoo jëndee gerte gi suma gars yi ngay gas ñi ngay naaf ñi ngay bàcci. député PS bi dégg naa bu doon wër def. waxaguñ ñu dara def naka nationwide tour si li jëm ci loolu. député PS lan. député PS ministre of agriculture. mu ngi def mu doon wër regional tour pour gars yi sauver naka pricing ak yooyu. loolu jarul sauver tour loolu da ngay toog ngeen président Barrow mu ngi war a dem. waaw mu ngi war a dem midi farmers tour. waaye loolu warta nekk ay. temps yi dañoo dem foofu yóbbu gars yi mu yéey seen gerte yi yëpp. loolu buñ koy def yooyu warta nekk ay surprise these are necessity relevancies yu nga xam ne dafa famous ko ay points di. non waaye li ma mooy Amadou these are relevant necessity yu nga xam ne tey mu ne saa yoo moo dem Gambian bu nekk xamee daf leen di indaale yóbbal. non loolu la waaye ma ne price yi gerte bi yóbbal bi léeg-léeg mu forox de ay yóbbal xam nga lu tax ma la loolu tey Amadou every civil servant si la fanda am na nu koy mooy si la naka ku nekk ci government xam nga ne yow booy liggéey bu weer dee lii lañ la war a fay léegi lan moo tax baykat yi waru ñoo xam ñoom li ñuy liggéey lan la war a jar mooy dañ leen yëguñ respecté leen waruñ ko dafa am nañ ko taamoo tey waaye tey ministre bi moom moo waroon toog au media bi mu toog mu wax. oh yes balaa président bi dem ba pare mu justify lan moo tax price bi ñu teg ko foofu. waaw te ñu laajte ko loolu moo tax ñu waruñ koo yokk wala lan moo parce que ñoom ñooy toog ñu détermine. ñoom ñoo xam moo tax last year bu ñu ko defee baykat yi bañ yokkuñ ko woon. ba pare feeg ba pare fàtte atum élection la woon. na ren nag affaire yi na demee noonu. that's the problem ba pare leen dañ ci war a wax leen yooyu noonu yëpp maam yooyu noonu yëpp soo ko defee am na nu ñoo caaxaanee sax am na ni ñu caaxaane sax de perutelage di gerte bi comme ne nga ñëw jënd ko jiw dafa deex si réew mi parce que man du ma am ñetti mbaam am dara rek am soxla yi du jeex du ma fi bàyyi benn am na mënuloo considérer libéral non aral moo wax la rek aral moo wax loolu moo war a tax nguur gi dugal si loxoom nga ne ko ne lu la neex nga jaay dugal si loxo rek mooy déglu ma na price bu baax mu jënd ko bàyyi fi jiw bu baax fexe ba am jiw bu baax téye ko bu koy jaayaat baykat yi sax moo xam waaye Amadou soo fi bàyyee yeneen soo gisee ñu bëri stop Chinese yooyu gerte bu gënoon a baax la ñuy yóbbu laxe ji la ñuy bàyyi laxe doo ko ji. léegi loolu lan moo waral loolu. go sa nguur gi jënd ko. waaw loolu la nag. soo moo tax na ma ne waa please. man du ma fi am ñetti mbaam man du ma am ñetti mbaam. di ko jaay di bàyyi mbaam jiw mënu ma ko ba pare am ay problème yu tege. tey Sénégal bu ñu gën a jegee nii Sénégal bu ñu gën a jegee nii seen government bu ñu tegee price ne lii la private bi dañuy ñëw yokk ci loolu te loolu mooy intéressé baykat non ay agriculture yu waaye ñoom dinañ fexe ba am jiw wuñ denc ñoom pour seen baykat yi loolu laa wax léegi nag loolu laa wax nag nguur gi dem dafa war a def loolu lii tax nga am jiw yi nga denc ñang mooy foog nga teg price bu nga am dina convince baykat bi pour mu mun laa jaay waaye daaw nga def 35 ren nga expect ñu ne la ay 37 ay 36 yow baykat bi mu leer ko ne ñu ko tegalee moom dina baax lim doon jëndee maalo daaw yokku na lim doon jëndee essence yokku na te baykat yi dañuy dem di ñëw ñun daal leneen mooy problème amul bi ñoom li ñuy dundee bu dee téeméer la juróom-ñaar fukk ak juróom bi yëpp bayuñ ko nañ ñu dimbale ñoom ku see tukki guddi gi nañu ngi lay fay ñun tam nañ ñu dimbale suñ price bi at saison ba saison nañ ñu ko jëndal good price ku see tukki guddi goo fanaan ñu fay la ko te ñun ñoo tax ñi lay fay loolu ku fi sa bët xonq si ñun ngay ñëw yaa ngi dégg ku fi sa bët xonq si ñun ngaa ñëw ñu sànni la carte léegi nag nañ fay naar bi xorom si nañ dimbale baykat yi tey baykat yi dëkk yi bëri amuñ ndox lopitaan nekkut fa dugg si rek dem lopitaan ba léegi Amadou mu ngi am nit ñaa ngee dee si kaw yoon bi nit ñaa ngee wasin si kaw yoon bi ba léegi foo jeexul si dëkk bi am na bool Amadou xolam maam bool less than bool kër yi bëri ñi ngee gas bool less than 100,000 nga am bool so waaye noonu dëkk yi amul ndox nguur gi mënu leen a defal bool Amadou bi ñu ko fi waxtaanee ba jógee fi buñ demee suma kër suma maire bi lan la wax
boo demee Dem Fay boori ñoom Amadou ay Dem saraki maire bi la suma mag yaay la waaw ay Dem Fay ay mu ngi jubal ko ay kibiri ba léegi konte yooyu tey ñooñu walaay sigil nga ne ñooñu yëpp tey spécial dis area boobu yow xam nga ko understand nga am access to health facility is a problem ba pare yow ñooñu ñoo sigil nguur gi fi ne mobility is a problem pour ñoom understand yow da ngay gis jigéen bu ëmb war a wasin ci saret dañ lay teg loolu kay amul sa wax fi loolu def yoon xaaju nekk fa jeex problème waaw léegi nag loolu boo demee ñun fuñ jëlee fuladu gën a yées foofu yoon yu correct moo fa nekk exactly léegi nag ñan ñoo ko war a defar diggante tali bi main highway bi lañ defar waaye dëkk yi si biir dëkkaan ñi nit ñi dëkk ñiy fal moom laa la amul fuñ nekk ifi ñiy fal fu mu ne waaye waaye area bi ni ñu ko waxee amul ak lis amul ak lis lopitaan war nañ ko fee waaye ndox amul ndox sax ba léegi problème la si yeneen dëkk yi si Gambie kay moo fi fees so loolu nag boo demee wër bi lan la kombo gi mënut a am ndox bu doy 33 meters laa la wax de understand nga teen 33 meters Amadou bool yow da ngay gis borom kër gu nga xam ne wala nga takk mbaam wala local hand pump yi nga xam ne da ngay tëb maam every day boo moytu nga romb kuy gas bool primary school ba léegi loolu moo fa nekk local hand barki démbar am na ko gas fii bool so naka la ko loolu local people yi ma ne nguur mënu ko ñaata million nga doon génnee rek nga am ñaata hundred bool ba léegi si Gambie am dëkk yi mënut a am ndox naam si itam lan mooy ba léegi loolu seen fond bi yokk nañ ko léegi dégg na waaw naam si seen development fund from 300 léegi 500,000 waaye am na ñu nga xam ne defuñ si tous leen si defut naam si man sax ñooñu moom bu leen di dugg ñooñu benn ay ñenn laa si man tapal garaat ñi si def duñ dara député du dee damay noonu député moom boo tuddee bu dee kenn la sax ñëpp da ngay waaw léegi kon ñoom ñëpp a am privilège ñoom kon ñëpp gis nga yow tey ki nga tagg noonu di ko naw ak ki nga xam ne moom nga xalab yëpp ñoo am benn cër ñoo am non waaye maam bu fekkee ne bu ñu amee ndaw si penc bu yow li nga war a def defaloo ko ñu war leen a jox ki ko def ñu sant kooku développement fond bi nga xam ne tey dañ koo jox exemple Souleymane Jammeh Bundum moom la ñuy jox loolu xam naa ko kii lu wax dafa important kii def ne Bilaji Tunkara moom la ñoo jox xam nga réew mu ne maam Touma Ndiaye député bu nekk si constituency nga jógee constituency bi dëkk yi amul ndox ñu ngi si biir constituency yi te ñooñu ñu ngi leen représenté so lu tax mënuñ leen dafa bu ko nguur gi deful ñoom xëy na sax bu loolu ñëwee am nga 500 loolu moom xoolal loolu xam nga ñaata bool la 500,000 am nga ñaata bool la fii bool 90,000 ñi gasal la ko mais bi op calculer 100,000 waaw loolu ñaata bool la mën nga am at least 4 yes wala 3 nga defaat ko pour sa projet gi yow waaw léegi soo defee loolu nga dem uti partner nga uti partners in 3 years so ndox mi bu amoon am na ñun bu ñoo wër too dem neen si dëkk yi nga xam ne nii dëkk bi ñu ne ñoom lopitaan amuñ ko waaye lu ma wasu leen yaakaar te si ndoxi soldaar yi kaami soldaar bool bu ñu fa gas foofu la ñoo ñëw root di roose ñu dog seen salaat yi ak yéen dem jaay ko fa am luñ yóbbu jënd fa xeccax ak géej yóbbu teg ko fa ñoom di si togg ba wig bi ñëwaat ñu demaat so loolu kooku boobu waaw lu tax kooku mënoo ko defal si dëkk ñin soo demee suñu boor wax naa la ko Saare Boojo nga waxoon naa la ko fii Amadou bu ma déggee gars yi di wax li xew yow dëkk bi du dem Basse Saare Boojo kese dafa nekk place bu nga xam talaata ba talaata lay luuma di am waaye li fay dajee ci nit ak koom-koom bi fay nekk te xoolal ñi dëkkee ci gox boobu lu dul nga dem Basse wala nga dem Bansang Saare Boojo semaine foofu rek nga mun a dem nga am foo mun a jëndee ay sax buy am glace ay buy am glace waaw ñoom suma mbokk yi ñoom itam duñ buñ ñëwee topp ko la defalul dara bu ngeen ne nga naan bu leen tegalee mbaam sax ngeen jël moo tax it da ngeen a dee foofu noonu rek baal leen ma sax am leen fayda non man foofu laa bokk man ñoom rek laa bëgg man kaw gi kay ku leen defalut waxuma si yow dara bot ñoom itam foog ci ñi xulli seen bët yi teg ko si yoon bu fekkee ne ku leen a nax mooy ñëw ñu sànni la fële ku leen a jëriñ xam nga loolu lu si mën a jàpp tey waaye loolu lu si mën a jàpp tey come on xam nga loolu lu si mën a jàpp li ñoo waxtaanee lii lu mel nii xam nga lu si mën a jàpp exactly man loolu laa gëm tey xoolal Omar Diop independent candidate la taxaw bi mu taxawee te ñaanee bañ ñaani bañ te loolu gëm na tey te loolu xeexal leen problème yii ñuy waxtaanee ñoom lañ soxla te Omar Diop Babou Cissé di seen xam nga léegi waaw léegi pour te exemple loolu tey moom moo waroon a am Fuladu West moo waroon a am Upper Fuladu moo waroon a am Saame moo waroon a am fu nekk moo war a am moo tax maa ngi wax ma bëgg a xaajale parce que su ma ne député yi am na si ñoo xam ne def fi na li na ñi ngay def lu ñu war a def waaye bëri wu de ci lifin bi mënoo see compte 5 man lu ma si xam jënd nañ ci ay machines yu war 5 mënu ma ko see compte 5 yooyu nga miin waaye am na si ñu bëri waaw man lu ma wax dafa leer de mënu ma see te man dégguma ko fii loo fee def nit ñaa ngi ko dégg ku mel ni Souaibou Touré am na ku jëndal tracteur mooy Souaibou kooku moom baax na kooku gërëm naa ko Souleymane Jammeh barki démb rek ubbi na bool non kooku si loolu la dëkk kooku bàyyi ko mu firi kooku si loolu la dëkk moom kooku moom mbaa kooku sa account bi dara dana fa des sax man loolu moo ma jaaxal am na li ma wax ci ay lamp yi nga xamante ne daf ko defaroon ba pare war koo joxe sax kansulo yi nga xamante ne
leen ko non lu mu war a def. so alaay baaw tam mu ngi tra alaaji mboo xam nga ñaata dëkkal ñaata machine wala yóbbu si Omar Diop tamit di same thing. ñaata machine wala wala right ni Omar Diop fexe na ba am brique. ba pare alaaji mboo ñaata bool la yóbbu si nga xamante ne opasal bu tawoon diggante dëkk nit ñi du doon mën a jàll. oh yes right now brique bi ñu ngi koo samp. so ñooñu ne am na député yi nga xam ne jamono am la am. man de ñun fii ñun suñ député bi dégg gu ma da waxoon naa ko ne honorable dama bëgg ñu am interview waaye ba léegi waxoon nga ma dina ñëw de. Lower Flood West Bakary Kora ba léegi gis naa Jibi Mbaalo nag moom sampa na naka teg na barki Dembo Ndiaye final maa ngi doon gis ñu ne fa ma 40,000 la ci teg xaw ma waaw yooyu yëpp nag wala li ma foog mooy développé because moom moo nekk député ñoom Malick Boy te Malick bu leer ñoom duñ ko dee gis wala sa because ñoom Malick ñoo nekk Lower Flood Upper Flood ñun ñoo nekk am na député bu nga xam ne ñaami ne fii saako maalo la yóbbul gars yi loolu what is that is loolu du tus benn ordinary si ñaar ñett li ñu lay fay is more than that nen te ku la ordinary session bi dina gars yi ñu ne 75 lay olof yi nag ñu ne waaw tout de suite olof yi nag ñu ne maam xaw ma nu ma laa def joo gis 50 nam la def moo war a tax soo gars yi ñi leen fal waxoon naa ko dinaa ko waxaat te lu bokkut ak sa salaire askan bu leen fal 1% gisaguñ ko si 2 years xoolal loolu rek waaye ñoom benefit neen ba seen extraordinaire social ñetti fan yi ñu toog nii rek ku nekk di nga am 75,000 du nga am ne loolu moom daanaka loolu njëg guru la aja mu ngi noonu am na suñu nga xam ne jërëjëf dëkk yi bëri demuñ fa bañ faloo leen fa gëj waaw nañ ko ne di waxtaan ci réew mi damay wax ne bi non boo génnee xam nga sama foos xam nga moo tax xaw ma lu ñu jógee fale moom moo tax xaw ma bon soo xamee système bi xam nga ñoo wax ni council si di su ma xalaatee xam nga lu ma ne balaa ngaa ñëwaat nga député foo ñii lu dal député dalu leen every week ñu ngi si seen dëkk yi député 5 député foo ñii maa si ñoom umpale wuñu ak seen askan moo tax maa si ñoom tumaane dañoo wax lu ñu leen fay dafa jar parce que ñoom xam nañ li ñoo daj ñoom tumaane every weekend dem nañ si constitution parce que yow yaa ngi nit ñi te every day boo nekk si kii mu ngay génn kii mu ngay ñëw waaw waaye fii nag da nga léegi nii moom gën naa métti sax léegi da nga aj sa weer yi ñu rek di romb gars yi waaw moto yi lii waaw di leen tur pënd doo leen seet man ne la man ne la gars yi dañ mistake gis nga nomba yi moto bu ne dañ fa waroon a bind constituency bi number plate non affaire sutura bi baax na ci sutura ba pour lan baax na yow you are representative dañu waroon a binda dañoo def governor dañu waroon a binda bundum kakunda dama bëgg a wax ne waa bundum bu sol rombo ñu xam ne moom la ñu binda sabax sanjaal fu mu romb ñu xam ne alaaj baabu ñu kii de aji la waaw bu tuma rombo ñu xam ne kii Banjul la teewal waaw léegi xëy na loolu mistake but maybe ñu ñëw ba li ma bëgg a wax mooy gis nga ñu ngi ñëw si council ma bëgg a wax gis nga boo xamee système ni ñoo doxalee sama ñu nekk ci kaw gi ñun ñi nga xam ne foofu lañ màggee yaroo fa juddoo fan whatever demee fa school gis nga ñii dañu yàgg a jël advantage ci kaw nit ñi foofu. 100,000 times ngay dem foofu si lu mooy jotee ñii dañoo mel nii comme. booy ay buur. ñan noonu. council yii nii ak some of these regional authorities yi nekk si region si. ñiti nguur yi rek nga parce que dañoo jaay nit ñi ñoom advantage yoo xamul nit ñi ragal leen. boy la fayloo yow li ngay wax xamante ne du amul benn xam nga ñaata saret ñëw si lu mooy. lu laa lay wax lay fayloo du luwaa du dara. wala ñang ñin dañ daan takk saret toog di ataaya on san yow dem si luuma bi da ngay gis gars yi ñëw ne tekki leen seen saret yi doxal leen fii. waaw da fa taay mbona fa ngay ragal. lan lay def saret buy ñëw da yow xale nga di nguur nag. yow xale nga rasa doo si mun dara mu ngi xalaat waaye time boobu. waaw fu ne ñëwoon ñun fa ñëwoon nit nguur de. te yooyu yëpp xoolal yow da ngay ñëw fekk sa yaay on san mu ngi dajale benn paani sow wala lakk panket on san ñu toog ko waxaan fula du nga moyen di nag Amadou yow doo si mun dara boobu da nga gis ay man dama daan takk saret on san di yóbbu suma maire bi onasan nga ak yeneen maire yi ñoom ñii dem jaay sow ñii dem jaay baraada ñii dem jaay paquet waaye xoolal gis nga bu jaayee ba pare yow daf laa leer ne gars yi dañuy ñëw liñ am yëpp dañ koy jël ci unnecessary things doo ci mun dara lu bari moo léegi yow li nga jaay soo pare xam nga looy defar rënd nga koy jëndee jënda daal la wala jëndal xale yi ayis nga jëm ñibbee loxoy neen ak bonbon nga dem waajaat beneen talaata nga ñëw yàlla baax na boo ñun dañ sonn de ba pare ñu amee réew mi billaay wallaay léegi nag kooku nag bu bégut réew mi du dem ñu faree ak nguur gi yëpp dañoo wax fu mu nekk dañoo wax ne ñoom te ñu ci ëpp ci kaw gi la ñuy jógee loolu laa lay wax léegi man mi nga xam ne xam naa loolu dund naa ko nosan tey su ma fa demee damay bëgg nekk buur man te mu leer ma ne démba Amadou mi nga xam ne moo jógee fii wala nekk nit ci nguur démba mu ngi ko doon teg suma yaay non da ngay dem ñu bari tam lu ñoo def mooy da ngay dem defar sa bopp nga ñibbi
wane ne léegi yow yaa ngi ci ànd ak nguur dégg nga ngay samp fa li nga xamante ne mooy loolu ak loolu ñoo samp ko ba fii nga xamante ne mooy loolu ak loolu nga ànd ak say mbokk waaw moo tax ma ne léegi nag moo tax Amadou ma ne nax ñeneen ñi bu élection jotee nga li nga am si nga dajale ko profito ci nga ne da ngay dimbale nit moo tax ma ne la nga koy def moo tax ma ne la gis nga tey xoolal moo tax ma ne la li am right now exemple comme gouverneur kuñ dalal keroog Sidi Lamine fan la dem du ci goxam ndax kooku tey bu dee li muy wax dëgg la ci moom sañ naa not doomi goxam ndax Omar Diop mi nga xam ne tey te gis nga bu njëkk ñun ñëpp ñu ngi lan 6 législative am na naam si yu bëri ci li nga xam ne mooy constituency si dañ daan fal ku nga xam ne judduwut ci gox bi bundum fii loolu moo fa amoon kii Souleymane Jammeh bokk na ci ñi nga xam ne moo njëkk a falu nekk doomi bundum te tey doomi bundum gis nañ ko ñang dafa daan ñëw yàgg fa ñu fal ko mu nekk député man moo tax bii bu mu jotee juddoo ma bundum waaye bundum laa yaru ma taxaw may leen hey dafa jot mu jaam ñëpp ñoo ko war a dagg ci biir réew mi Banjul waruñoo jël ku jógee Fuladu fale mu ñëw di leen teewal biir Banjul waa réew mi sax non Amadou gis nga yooyu daf fi war a dagg weni dafa représente gis nga njëriñ li yëg-yëg daf ci am solo yow tey boo nekkee bundum nga am fa sa nga nekk fa bundu nga setul fa boo fa setulee dem beneen nga setu ba pare ngay njëriñ waa bundu bu laajte jotee li ñu góom la yëg-yëg bi dafa war a am sa diggante affaire bi dama affaire bi loolu gën ku fa juddoo yëg-yëg bi dafa war a am loolu tam non xam nga juddoo dafa am lu muy firnde waay yëg-yëg bi tax ma wax loolu mooy ne tey Amadou yow doo toroxal yow tey doo toroxal doomi ñaani waaw loolu la ay non yow London ko na nga yaroo defee fa sa everything bu ma yaroo moo fa dëkkee waaw tey yëg-yëg bi ma fa njëriñ waa London waaw ba ñu gis waaw ne man maa ngi leen fa nekk waaye gis nga du dee demee soxla ma noonu du dee demee noonu am nga li doon xew naka lay demee am na tey ku juddoo xew naka lay demee déglu dara ma jël exemple am na ku juddoo Joos Wang waaw mu juddoo Banjul ñëw fii nekk fii Kombo one of these settle mu am fi impact wala mi gars yi wala loolu dafa nekk yow ak community bi waaye xam nga di political dimension of this country mooy lan daf leen ni leer ne Amadou mii moo jëriñ gox bi juddowul fi waaye tey lépp lu gox bi woote mu jóg ci politique taxaw ñi gis ñang political parti ñëw baag ñang ñi dem fal loolu buñ ko defee xam nga du jàllate loolu daf day am loolu bari na waaye li ma ko laajte ma mooy ne moo fi fees del loolu laa la wax te loolu man people like me I will never support it waaye léegi loolu mu ngi dynamics yooyu dafa mu ngi léegi loolu tax nit ñi léegi dama amul raarama rek problème bi mooy ne léegi fii ñu bëri si kaw gi lañ jógee directeur yu bëri ministre yu bëri député yu bëri waaw am na ñi nga xamante ne weekend bu nekk président bi sax waaw léegi lu ñu defal kaw gi tous bëri wut de xanaa président Barroso sax tray na tuuti ak yoon ana loolu ana juddoo fa dañ leen defal kaw gi ministre yi bëri seen cosaan den jàll ñëw ma ne loolu bu dee wax boobu la ñuy wax bu dee wax boobu la ñuy wax jaawara moo ci gën a yées ci ñi nga xam ne daf ko def siyaaraar la jógee siyaaraar kañ la am yoon ñaan waaw loolu la waaye ci siyaaraar la laa mën a ñaani la in siyaaraar tray na ko dama laajte rek trayul dara am président Barrow mi fu mu jógee si ob bi jimara ministre yi bëri waaye ob bee gën a sonn si réew mi mu dégg la moom ob bee amuñ lopitaan yi baax amuñ ndox mu mat amuñ tus te ñi ngànk réew mi foofu lañ jógee kon ana juddu ana dëkk ana mo my friend dem fa da nga gis dëkk yi amuñ ndox soo mel ni village duñ am ndox amuñ courant amul ba léegi ne am na ñu nga xam ne network sa pour network sa is a problem. ok so waaye ana dëkk te ñooñu ñoo ngànk réew mi directors managers ministers permanent secretary président ñoom ñëpp provinces lañ jógee ci ob bi lañ jógee ba ñoo gën a sonn si réew mi ñooñu leen gën a careless ñooñu leen gën a seetaan tey si réew mi dafa luñ leen dara gerte buñ béyegum nii sax xamagu ñaata leen koo jëndee loolu dafa métti my friend dafa métti all right so loolu la ok jërëjëf su ko defee mu ngi noonu dañooy continuer ànd ak suñ force report bi den su ko defee ñu continuer li nga xamante ne moom mooy programme bi of course ñu ngi doon wax ci yu bari ci réew mi te du mën a ñàkk ci council yi ñu doon wax loolu la ñoo desandi sax of course ñu gën cee taxaw bu baax ci commission bi nga xamante ne ñu ngi koo amal now let's move on and with our first report of the day because the former chief executive officer and former director of finance of Basse Area Council are still answering to the local government commission of inquiry on the financial mismanagement and connected issues. Usman Toure and Lamin Suso explained to the commission on how a $2 million government subsidy for the development project ended up being shared among officials. And Maria Macham has more details of that in this report.
Commission how Lamin Suso, the former director of finance, explained to him how to share the $2 million subvention as he used to do it when he was with the Brikama Area Council. Mr. Suso was absent when CEO Ture gave this account to the Commission. However, during his presence for the second time, Mr. Suso denied the CEO's assertion about the $2 million and described it as untrue. Yeah, when the $2 million came, I could remember vividly in my office, he came there and told me that normally when we have this type of money in Brikama, this is how we do it. I told him that whatever you do it in Brikama, we cannot do it like that here. So these are meant for projects, and we have salaries that we have to pay, and we have other liabilities. How did he say it was spent on usually in Brikama? He said normally they will share it, and then they will find a receipt for that. Mr. Suso. Yes. You heard what your former boss says? I heard him very well. Yes. So did you have a conversation with Mr. Ture regarding the $2 million that was paid to the account of the area council? The statement made by CEO is unfortunate and it's not something true. Okay. All what we discussed about the subvention is how to settle our liabilities with the banks. The 100,000 was given to him to settle Furu. After denying what the CEO said about sharing the money, Mr. Suso told the Commission what he told the CEO that the money should be used for. Yes, but this particular money was conditional grant. It was a conditional grant? Yes, if my memory can serve me well. And the discussion I had with the CEO is that since we are indebted with the banks and then vendors, let's spend this money whilst we wait on car park. Anytime car park is in, we can try to pay the contractor to construct the old market. That was the plan. At this juncture, Council governments inquire whether the $2 million was announced to the General Council, but the response from both the CEO and Mr. Suso was negative. According to them, the money was meant for the rehabilitation of the main market. However, Mr. Suso said the purpose of the $2 million was to solve other miscellaneous problems in the Council. Basically, it was discussed between myself and CEO. We did the... What did you discuss? How to spend the money? Yes. And you had discussed that you will depart totally from what the money was intended for? Yes. That is for the rehabilitation of the market? Exactly. And you had decided you wouldn't spend it on that? Yes. And why? Yeah, because by then we are indebted with the banks, and then there was too much pressure on us, but we came with a second option, myself and CEO, to say, now since the situation is like this, let's settle the banks, settle liabilities, and we wait on the car park. According to them, the $2 million government subsidy for the rehabilitation of the market was diverted to paying off bank debts and others, while waiting for the car park money to replace the $2 million. However, when the car park money came from over $2 million, it was diverted to other activities and failed to go back to the previous purpose of rehabilitating the market. The council told the duo that they failed to follow the rules and regulations of the council, blaming the CEO for not taking responsibility and making sure that things were done according to rules, which the CEO accepted wholeheartedly that he was at fault. Reporting for Eyeafrica News, I am Yahya Jammeh. All right, thank you very much, Madam Cham MC, for the report. Of course, yeah, quite very interesting revelations there from both the chairman, or former chairman, I should say, not chairman, former CEO and the finance director of Baseria Council. You know, they continue to appear before the local government commission, and you know, as they, you know, the council have told them, they failed to own up to their responsibilities as the CEO and finance director at the time of Baseria Council, so leading to so many malpractices or alleged malpractices on their dealings, especially with finance-related issues. So more witnesses continue to appear before the commission, and we keep following development as it unfolds, and we will keep you posted as well on the ongoing inquiry. Yeah, mun ña su ko defee ñu dellusiwaat rek ci mbir mi daanaka duñ ci taxaw lu bari ndax daanaka lu bari wax nañ ci moo indi yaatal bi ñu doon def yëpp parce que loolu la tas yaakaar askan bi rek waaw ñoom ñaar ñoo toog kii war lii kii weddi ñoo léegi ñu ngi weddi wante xam nga ku ñoom ñaar ku nekk da nga oo nga wax sa joxee sa version finance director bi moo ñëw wax
lu bëri jëmale ko si CEO bi am na CEO bi ñëw weddi ci yu bëri tuumalaale sax dugalaale léegi ñu boole léegi nag ñu ñëw ñu dool mu wax mu ne ko xaalis bi yow nii mu ne ko ne man ak CEO bi ñoo ko doxal mu ne CEO da nga yaa ko nangu yaa wax mu ne ko déet bokkuma kii mu ne man nag dama surprise am naa déjà si noonu naka lay toogee fii tey di weddi li te moom moo nekkoon suma CEO xam nga yooyu ci kanam yi àdduna ci da ngay gàccal sa bopp sa ay mbokk tey li nga amoon sa daanaka da ngay dem bi du la safati dara so lii dafa wane ne réew mi ay kilifa ay mag yu toog di tuumalante ay fen dañoo tëj woon di def njublang loolu tuumalante lii la war a nekk tam lii la war a nekk parce que dañ tëj woon di tasaare moome fi askan léegi yàqu ko pàccoo moome fi askan léegi ñu teg leen si diggi penc bi ñuy weerante di si di risol an lii sax si lu gën a yomb si risol si la teeñ bi la rek ak keneen ku ko def loolu moo la fi fekk li teeñ bi la rek yéen bi ñu di kàggul so disappointment la si réew mi tas nañ yaakaar yi askan bi parce que sax council bi loolu la ne wax ne moom ne as CEO and finance director dañ liñ leen dénkoon nu ñu ko war a doxale lañ ko teguñ ko ci yoon xamuñ ko dañ ko yow marché boobu noonu tey ñii ba tey bu ko président Barrow tabo xam naa ne du xaalis si council naa président Barrow moo ko te leen jox ay $2 million te lu tax na ñoom pasar gi moo tax moom kante ni foo mi de sax mënuñ ko a tabax soo tas yaakaar yi URR yaa tas yaakaar yi Gambien si foog ñu nekk si penc weerante te lii mooy di ci pas risol bu génnagum li si des ni moom ñu dem tas yaakaar yi askan baax léegi ñu ngi leen teg si penc yi ak na yëpp da leen seetaan ñiy geegante loo xam ne dañ tëjoon nangu li ñoo wax ni yëpp dara amul si ku si ne la nga weddi du dëgg ku si ne la nga weddi du dëgg yaa ko def am na lu ci dara yëpp du si dëgg parce que fu mu nekk ni ku nekk da ngay bëgg a setal sa bopp set moom lii taq rëpp dinañ setal te lu bari dañ ko nangu bala dañ lay pour leen da ngay ne wéedi waara am na su ma nga nangu ne léegi nga ñëw jàkkaarloo am combat ñëw ngeen bañ te yéen a ko nangutoo woon bo sa tas yaakaari askan baaxut lii moo nekk di risol bu si gën a ciib te neen dem ku ko fi def si réew mi di nga weeru te neen dem te yéene yi baaxut parce que yéene yi mun ngaa yaaxa sa njaboot ëllëg loolu la de parce que wayjur bu nekk war naa fexe ba fu neex doomam mu daago fa te kenn du wax wayjuram dara loolu tam sag la si njaboot waaw loolu nag ngor ak dignité loolu ngay sàmm nga door ko mun a am ak doy ba loolu nag lañ ñooy manqué la léegi parce que léegi su la dénkee place sax ngay jubal ñu ne kii dafa ñàkk fayda ndax ndeyam fekk nag du loolu te soo xamee loolu nit amul dara mu dudd sa intégrité waaw loolu la waaw mooy sa da ngaa dégg kii du dara yow kii bu mu fi nee ba léegi oto sax mënu koo jëndal boppam lu ñu bëgg askan bi tam ñoo ko dee def buñ la falee amul sa kët fii leen ko fal ministre kër sa mënu ko jënd yenn institution yi boo fa nekkee moom boo fa nekkee benn at ñaari at gisuñ nga dawal moto wala nga tabax dañoo wane yow da nga xalal waaye kii dafa xalal ku yow kii bi mu nee fii ba léegi kër sa mënu ko jënd waaw kër sa mënu ko amul sa kër dafa mel ni tam askan bi si boppam ñoo lay dugal tam si ñoom ñoo lay dugal waaye nag yow nga xam waaye sa ñoom bopp buñ la dugalee dañoo génn taxaw fële waaw di la ŋàññaat waaw comme ni tey nii waa Basse tey am na ñu ngi naan ñi ak xamu nu ñu ko def waxee si soosi sax ñu ngi nen ŋàññi ñi waaye mun ñang am na ñi nga xamante ak lu munta xew seen dignité dañ koy sàmm loolu mooy nit nag waaw loolu nag moo yombut dafa am lu ñoo jombal seen ñu ne bopp Gambie fii nii loolu boo passoiree waaw boo passoiree li nga siy desel lu tuuti lay doon moo tax munta dem moo tax réew mi munta dem ci ndaw yi de laa ko waaye bu bëri woon rek wala xaw balance tuuti rek pax muñ nekk ñu génn si dem ba this is the problème lu ma la wax si gannaaw koo fi fal rek Amadou ñu ñëpp we know the system of this country depuis time yi xale laa la woon ñu ngi fii ñu ngi xam nañ lu doon dox spécial this council si man si marché laa bi yaa yaroo tout tànk laa di fa jàng ñëw xam lu xew bu gars yi ñëwaan fayeku ñu de doxalee suma boss xam everything dañ doon ñëw di ñàngal jël seen karnaat di wàccee buntu sama bon la yey taxaw ñii neen laxu mu ñëwaat waaw man sax damaa génne stand by téyegum suma mbuus waaye du mujj fenn foog ne da nga dem noppale ko loolu nag xam naa tappale yi fa ne yëpp loolu nag dem lu nga la man moo tax ma xam réew mi tappale yi fi nekk dama maa ngi indi dat système di ko jàng di ko gis mag si suma bëdi gis ko ma xam liy dox si réew mi gis nga moo tax ay laajte xaalis yi nii nangatuma joxe lii nii c'est parce que moo tax affaire yi Palestine bi ñoo wax ni kuñ ko jox gis nga doxali kenn yi dem lekk ko gis nga moon ñang foog ñu ngee dem di jàpp ci affaire invoice yi nii yes loolu la ñu njaaj bi dina gën a bari de that's the problem Brikama de démb rek am na te time boobu Amadou Brikama moom dama gis gaa dañuy toppante léegi non am na ñooy waxal maam Amadou time boobu est-ce que yow xam nga ne yow tey toppante nag ñaar ñooñu mënu ñëw déggoo lubal
non am na tey yow waaye bu ñu defee dama ko gis démb sax ma ne ñi def foni ñi daan def loolu automatically bu ñu faloo yow da ngaa gis change si ñii si seen yaram si seen solin ne ñii ñi ngi am xaalis te fekk xaalis askan bi leen nekk dañ koy wane te lii dafa yàgg de li ma laa wax ni around 92 ñooñu ngay gis ñuy joxe seen ay kër ay one week la ñoo demee marché ay kër remember bu fekkee tout tànk la 92 yëpp maa ngi ko doon gis njuuj njaaj gi am si kan soo demee ba ñëwaat doo ñëwaat da nga ñëw chargé fridge bi ba wax nga loolu moo tax ma ne la lu ma dara xoolal te ñu mag xam ne sax before 92 waaye man lu ma si gis na xam ne du daan jaar yoon non 92 force ma gis lii nii di neexul ba neexul xam ne lii dafa yàgg de fii si force rip am keroog kii mu ngi wax fii ni docteur Diagne nga ma ne force ma wala jaawara léegi ma ne la mu ne force république bi nguur bi moo ñu fël ñu nekkoon foofu ñoom ñoo ñu fël dama la ñoom mënu ñoom fi def benn développement loolu la moo tax ma ne la moo tax gars yi li naan ay attestation nangam loolu du fi lu tey ñun si marché bi leen toog ñu buub ñi day yóbbu si casier gi si laati mu nataal ñi si élection ñi indi ñi registre xaw ma lii sànni carte ma ne leen carte bi lu moo jëriñ loolu dafa yàgg si réew mi dañuy toog rek ñu bëgg ñu apprenti yëpp yóbbu ma ne lu xew ñu ne fa ngeen a dem nataal ñu dem rek toog ñu nataal si suba si ñu indi registre carton bu mel ni carton yu sugar la woon dañoo tey nataal waaw clip nataal si ko ma ne leen lii pour la ñu ne ma sànni carte xaw ma boo ma yóbbu woon na ma sànni xaw ma nu ma ko defee parce que xaw ma ko nga dem dugg ci ballot bu ñu jox la dama dugg dama xam lii sànni time boobu ma ne la lii lu moo jëriñ kuy laajte carte bi lu moo jëriñ di nga sànni waaw loolu moo tax ma ne la mooy last élection yooyu si la I think si la Jammeh ñëw ok this is 92 la nga ok 92 yes am naa registre man fii foog naa nattu boobu moo ñàkk sax ba léegi fii rek laay amee registre 92 xam nga moo nekkoon élection bi 92 93 94 boobu la Yahya Jammeh def coup d'état waaye léegi loolu laa la ma ne la xoolal tey moo tax li ñuy wax ni yëpp xoolal tey First Republic nga xool governance system boobu ba léegi tey always and all the time waaye man ma gëm ne mooy affaire First Republic bi dañ ñu fail understand nga ci wàllu development ci wàllu infrastructure ok people might talk about it ne ok Jawara def na fi lu bari ci li nga xam ne moom moo nekk ay development in terms of structure indi li nga xam ne moom moo nekk these institutions yu bëree bëri understand nga non institution te ñu ñoo nax ñi ñëpp si school boobu lañ jaar te ñoo fi gën a baax jàng ay ami tey jeg ay school yooyu ñoo nax ñi yëpp yow tubaab bi ñoo ko fi indi dara tey tubaab bi moo ko fi moom la rek waaw loolu la ma ne waaw foofu lañ jàng waaw loolu la moo fi nekkoon Gambia High Muslim High understand nga am Nusrat léegi nag lu ma wax mooy ne tey school yooyu tax na tey suñ doom yi dem ba am ownership of xam ne ñoom dañ war a jiite seen réew understand waaye jiite seen réew boobu lan lañ leen jàngaloon tey loo mun a xool reference of looy roy ci ñoom ba ñu ci bëri ci ñoom nga gis ne ñii patriotisme mu ngi si ñoom understand am na loolu laa la wax ni waaye dama ne am na ñi nga xamante boo liggéey ak ñoom waaw loolu laa la wax da ngay yéemu loolu laa la nit da ngay liggéey ak nit waaw wala gis ne yow da nga def xool xam nga lu tax ma wax loolu mooy tey am na mag ñu baax tam tey am na ñu baax réew mi dañ war a oote waxtaan loolu la waxtaan boobu moo tax ma ne la tey people like am na ñu nga xam ne Fafa Idrissa Mbaye am na ñu nga xam ne tey koto daat boobu noonu soo ko dégloo nga xam ne borom yow leer na la ci am na ci réew mi ñu nga xam ne tey luñ am mun nañ la koo jox dem doxi seen soxla te ñoo koy liggéeyal seen bopp ñu ñàkk ko waaye ndax kooku tey boo ko joxoon place dénk ko dina lekk xaalisi jàmbur kooku du ko def waaye foog nga nangu ci ne tey lu bëri dafa am lu nga xam ne gis nga njëmbat ci jiw wala gàncax gu ne buñ koy wax ci jiw wi la léegi nag suñ jiwu gàncax démba ci système bi ñoo dundee tey suñ ne physical plan yi on a ne li nga xam ne mooy social security ne li nga xam ne moom moo nekk tey institution yi nga xam ne lan moo taxoon ñu tëggaleen fi ay naweeg ak yii pour dimbalee askan wi la waaye ndax mu ngi koy doxee dafa am luñ doon na ci institution yooyu man damay dem si institution di wax ak ñoom liñ may am mooy gis nga da ngay ñëw pour change système bi gars yi li ñu la ne mooy hey fii lii moo fi nekk foog nga lekk understand foog nit ñi doxalee yow nga dox ko nga ànd ak ñoom loolu ndax loolu dina yóbbu réew yow nga ñëw ci ñu nekk ci kaw nga ñëw ci système dafa am système buy nekk boo nga ñëwee ñëw ci système da ngay join système bi nga doxal wala yow ñu génnee la ci système dañ lay écarté waaw écarté waaw dañ lay écarté teg la benn sax xam nga la mooy because da nga gis yenn meeting yi sax yow duñ la ci boole loolu laa la wax nii waaw management bi lay nekk waaw loolu laa wax ma ne man wax naa si kenn rek dañ koy waaw dañ lay boole lay boole direct mu ne moom dafa ñëw moom ci institution bi la commencé daanaka ba muy doon xale on san benn mu nekkee mag mu jógee fa jàng waaw mu daj fa xolal dafa dem ba time mu nga xam ne dañ ko sideline office bi yëpp dañ ko bàyyi mu ne ma day toog ci office ay boromi alal ñëw tegal ko xaalis mu ne du ko jël ñi nekk ci office yi ñoo ne ko yow bëgguloo tekki on san ñin boo bëggul bàyyi ñin ñu am
mooy leen ne hey lii di yóbbu réew léegi nag tey système yu mel noonu tey lan moo ñu ko jural is a poor governance and that poor governance ñun ñoo ko war a génne is about changing the system mooy président Barrow understand am na initiative ak idea waaw loolu la maanaam am na initiative ak idea lu mel ni indi public service reform understand because what we are saying is about the public service waaye léegi non waaye loolu laa la ma ne xam nga da nga am idea déglu ma da nga am idea nga ne lii tey problème bi may wax yow nga koy wax understand nga Amadou di ko ki toog di ko xam na li ñuy wax ni dëgg la noonu la ko nguur gi xamee président bi xam ko léegi yow démba gisuloo vidéo doon dem viral ci social media bi daanaka ñu dem full office kenn nekkul si office ñëpp ñu ngi toog di waxtaan ci biti waaw léegi di waxtaan si fan ci biti léegi loolu dafa ñëw vidéo office yi mu compté benn ñaar ñett nga dégg gars yi di coow nii mu leen xoolal ñii suñ civil service nu mel yow nga ne da nga dem liggéey ndax loolu governance la ndax loolu administration hay da ngay dégg ni coow bi ci vidéo bi waaye mun zoom nii gis office yi yëpp ba computer bu rek ñoo fa nekk toog benn ñaar ñett ñeent kenn nekkul yow léegi private sector nit xalaat naa def loolu kenn du ko def loolu moo tax may la léegi ana public service bi taxoon problème bu mu gisoon ba indi public service bi léegi where is that service xam nga lu tax du dox mooy ñi nekk di bénéfice ci système bi ñooy dëggaat système bi ñooy dëggaat ci dara système bi man ma xam ne ñoo koy dëggaat ma ne président léegi non nooy def xanaa da ngay dàq démocratie yi nii du dara waaw mooy poor governance du defar suñu dëkk bi de mooy poor bii foog ñu am ko am xeet ak buum di dóor di takk ba yëfi rek la ñu door ñëw poor governance of man whenever I want to talk about it sometimes dama dellu ci li nga xam ne mooy dama dellu ci di root cause of ne ma ne la tey first governance on first republic bi under the leadership of Sir Dawda understand ñoom ñoo ñu fail moo tax ma ne yes bi li tax ma wax loolu mooy tey da nga teg système bu nga xam ne Jawara démocrate la woon loolu la waaye bi dafa ñëw mu tànn ñi nga xamante ne ñu ànd ak moom ñuy liggéey waaye ñooñu tamit dañ profité ci jamono Jawara du tëj ñoom rek ñoo doon am du lifin benn groupe moo indi woon seen doom yi ñoo fi jànga understand seen mbokk yi ñoo fi nekk ci place yu baax ba léegi loolu moo fi ne di ñu ne si nguur gi léegi loolu di continuer di am kan la ban ministre parce que tey waaw loolu moo nekk doomi baadolo yi nga xam ne dañ gàddu woon mbuus ñëw fi tey benn understand nga ñoom ñoo ci nekk ci place yi te dañuy nekk ci place sa war a jiite place ñi nga xam ne ñoom laa la wax noonu nekk ci système bi ñoo lay xeex beddi la li waa ji wax rek tey kii maam lu wax dinaa ko dëggal ba léegi soo demoon suñu public school siin yi waaw loolu laa bëgg a doomi directeur doomi ministre doomi PS doomi président doomi ministre sax ministre bu jiite éducation boobu mais bi doomam yi nekkul ak permanent secretary boobu soo laka la réew moom di demee tey ñooñu seen doom yi nekkul ci système ba pare ñooñu li laa woon ne mooy système bi baaxul te léegi Amadou xam nga lu tax ma wax loolu keroog bu ma demee bu Sumbala bu ñoo génne ma ne lii doo ko dégg pipeline doo ko dégg Kanifing doo ko dégg Fadiara bourse bi doo ko dégg bourse bi waaye ñun fu suñ baadoole yi nekk rek leen nit di dem na moo ko moom ñuy daaneel seen kër yi di leen fa génne waaye parce que ñooñu amul loxo yu jot gannaaw seen loxo jotu seen gannaaw soo réew mi nga xam ne ni ñu ngànk réew mi ñu néew doole doo leen yëram di leen bës réew moom dina dem mos ngaa dégg problème yooyu Fadiara xanaa Fadiara maami kenn moomu ko woon mos nga koo dégg Kanifing mos nga koo dégg bourse bi but waaye fu ñu gën a ñàkk dëkkee rek leen nit di dem di leen toroxal di daaneel seen borom barke yi soo réew mi naka la moo demee bu ko problème yi foofu lay am ay Lamine Darankaak of course ay ñu dem di génne koo xam ne ni xale bu jigéen mu ngay papa mu ci lopitaan bi war a ñëw ñu tëj këram 20 years nga nekk ko si kër benn samba booy jógee fële ne moom loolu nguur war naa ne seetaan loolu kot sax duñ fa dem noqul fële la wax sa àll ba non te code boobu sax xam nga ñu koy design ñu ne la these local authorities yu nga xam ne yow tey dem na ba problème yooyu ñu ngi laa wax ne te the highest authority of chief of li nga xam ne mooy ministre naka my friend kii Assane Bija chief justice mu ngi laa wax ne these problèmes bu ñu amoon beneen land dañ koy tas carrément dëkk bi tas ñu dem sañ ci feneen tuddee ko Gambia fii bu ñu amoon bi land dañ ko doon tas ñun la dem sañ ci feneen ko man yes even démb rek indi fa loi yi nga xam ne dugg rek wala gis nga démb amal démb rek maa ngi koy wax démb maa ngi koy xam nga bi ñu toogee fii wax naa la ko mooy la tey yow réew mu nga xam ne lépp dañ ko teg ci ay pàcc ñu ne buñ ne loi yoon ak yoonal dañuy dem ci li nga xam ne moom moo nekk pencum ndawal réew mi ñoom lañ dénk lu nu mel ñu ne gox yu fasande koy ci biir réew mi yëpp am nañ ku nga xam ne yow de ñooñu ñoo la fal nga nekk fa nga war a taxaw ci ñooñu lépp luy dabu seen bànneex understand ñu ne réew mi li ñuy dundee yëpp lu ci nekk am na kuñ óolu kooku mu am ñoom yaakaar di liggéey ak ñoom président bi óolu nit ne ko jiiteel ma lii lépp luñ fiy waxtaanee am na ministre yi lépp luñ fiy waxtaanee am na directeur waaye lan moo tax muy messed up this council that we are talking about mu indi tey the topic of discussion we are discussing about this thing mooy lan development moo nekkoon expectation bi bii council di ñëw ci réew mi mooy naka la ñuy jotee
koom-koom bu nga xam ne mun naa dajee ñi dajale ko mu jëriñ ñi nga xam ne ñoo dëkkee ci gox ñu nu mel ndax loolu mu ngi am demal siyaaraar nga xool lan la kansul jëriñ li nga xam ne mooy siyaaraar du kerewaan bi nga xam ne bu ees la du janjambure bi nga xam ne ba dafa nekkoon depuis jamono tubaab bi ba tey ak Kuntawur lan ngay dem nga gis Kuntawur lu nga xam ne yow dañ leen wax ne lii kansul ñoo ko fi def fan ngay dem ci Makati nga gis lu nga xam ne dëkk yi nekkee biir Makati ñee la lii kansul ñoo ko fi def te ñu ngi fayeeku nii janjambure moom boo fa àggee moom sa xol bi moom mooy jeex kon noonu Makati loolu laa la wax nii janjambure ci boppam Makati ci boobu nga xam ne mooy capital ay kankurang naka sa festival bu ñu war a def foofu waaw baax na loolu waaye loolu dekkal aada dëkk bi lañu waroon a gën a taxaw jëmmal dëkk bi ba foofa duggee nga xam ne fii historique side dafa neex a defar ma ne Makati da nga fay dugga wala Makati da nga fay dugga mun ngaa dox lu mu daanaka 10 minutes doo dajeeg nit sax doo dajeeg nit buñ la waxee tey janjambure fii moo nekkoon janjambure fu ñu fii moo nekkoon capital réew mi ngay wax yow fuñ ne la woon moo nekkoon dalwaay réew mi tey mu mel ni mu mel nii dafa historique waaye bu Banjul mel ni mel ni da nga xalaat fii non loolu laa la wax nii waaye Banjul lu mu bon Banjul lu mu bon ñang moo tane moo tane Makati téeméeri junne yoon waaw wéer amul kon te ñun dañu léegi moo ko gën sax Banjul moo gën Makati ci wàllu développement waaw Banjul moom ñu boo déggee nag bay compare Banjul ak Makati nga xam na ne xay dal nañu waaw loolu laa la wax nag waaye tey Makati tey lépp lu nekk Banjul on san boo ne tey téeméer mu ngi Banjul juróom-ñaar fukk ak juróom bi waroon naa nekk Makati absolument waroon na ndax démb ak barki démb ñi doon jàng pour xam-xam yëpp Makati lañ daan dem di jàng school boobu ñu fa génne ñooy képp ku bëggoon a tarbi yow ci biir réew mi Makati ngay dem ñu fa génne daal yi yëpp kàngam leen ñoo nga ñu mënoon ñu gaar yi fa génn waaw ku génn Makati rek kàngam la exactly bi ko dañ la doon yar def ci yow jikko def ci yow melokaan tax nga gëm sa bopp nga xam yaay kan boo leen school la parce que boo ñëwee ba Duga li sartare school bi ngay doxee exactly du say loolu tàggat la te loolu teg la ci day tax boo fa jógee yow nga bëgg sa réew waaw am na yow boo fa jógee nga bëgg sa réew ma ne la nga xam yow yaay kan gis nga conflict buy am ni Gaza ak Israël nga moom benn Israël dañ mu doon wax ci mbir mi mu ne moom doomu Israël si la màggee ñu jàngal ko dañ ko jàngaloon na da nga war a bugga Israël bugga seen value xam sa réew bugga comme réew bi daf la war a jaral nga xeexal fii lan lañ lay jàngal loolu laa la wax exemple damay ñëw mu ne waaye dem na xam na loolu yëpp bugga na ko waaye doxalin bi nu xeex bi demee andu ci ak Israël parce que gis na ne lu ñoo def li nga xamante ne moo jaaru waaye dañ ko tàggat dafa war a bugga réewam waaye ñun fii léegi est-ce que loolu sax ñu ngi ko that is the question that I'm asking ñun ñu nga xam ne bu demee ba tey di wax ne yow sa political party moo la gënal yow sa réew exactly ñun ñu nga xam ne am nañ advantage dem school wala san amul loo jàng ci school lu nga xam ne daf lay wan ne tey yow dina tax nga gëm sa réew amul ana advantage luñ laa jàngal Mongo Park lañ laa jàngal Stone Circle wala san yooyu yëpp léegi nekkatul sax wala san lañ laa jàngal tubaab la de ñu ñëwoon fii not suñ maam yi expo réew mi dem yóbbu li nga xam ne moo fi baaxoon yëpp kasaarañ loolu lañ lay jàngal lu dul loolu tey lan lañ laa jàngal li xew nañ jàngale jomb gor doylu ak sellal ak bëgg sa réew parce que loolu sax gars yi ñu ne si jaamu yàlla la bokk waaw jaamu yàlla bëgg la bokk sax waaye never waaw non si la bokk non tubaab bi waaye bëgg sa réew nag du nan man naa ne ay laay Gambie bu ñu la joxe nga jël xaalis ba lekk xam nga lan lañ laa bëgg sa réew xam nga lu ñu laa jàngal lu ñu laa jàng administration international relationship understand nga xam nga protocole so sometimes yow sax da ngay toog ne yow ndax is necessary pour nga dugal sa doom understand nga mu dem waste time moom sa nga xaw a mel ni waste time nag da ngay jàng ba pare li ci important rek mooy nga mun a understand mun a read mun a write xam nga la moo tax da ngay dem waaye without loolu duñ la jàngal benn xam-xam beneen level yi ba yet still yow ci ay liggéeyal nit liggéey rek ngay nekk doo mën a créer dara pour nga lifin doo am njëriñ nga liggéey ba mu bëri nga am ba mu bëri after nga soog a nag ñëw commencé di fexe bii gën a tax sa am mu yomba mooy li ñuy waxtaanee nii mooy nga luubal si am réew waaw pexe bii tax yow sa am mu yomba yëpp mooy nga luubal am na ki ma wax ne du ko may non fan la ko may ban xam-xam nga am xam nga réew mi ak lu metti ni am na ki ma wax ne tey nga am bu lay may liggéey réew mi tey bu lay may koom-koom waaye léegi yow ñan ñoo fi bay loolu laa wax ma ne léegi waaw exemple Sénégal ñoom da nga gis ay ministre ay former ministre ay former ñu ngi si bay dellu nañ ngee bay politiciens yu bari si ñoom ñu ngi wax ne ñu ngi ci tool yi arade ñu ngi bay dama dem Sénégal waaye fii dama dem Sénégal waaw léegi maa ngi dox ma gis seret waa ji mu ne ma gis nga ki nga gis seret bi nii mu ne ma kii directeur Sénélec la
ma ne ko lay wax ni mu ne ma waaye nawet day jël vacances ñëw bay mu ngi sol tengaadoom toog si seret gi ma ne ko directeur la Sénégal comme naa ni nii te moo ëllëg gën a comme naa ni mooy ma compal ne ko lay wax ni mu ne ma directeur Sénégal waaye lu mu am si xaalis waaye gis nga bu nawet jotee rek mu ngi dem si tool yi ma ne ko ñun léegi ko nekk suñu xalaatuloo ko waaw loolu laa la exemple weeri ñu rek aji rek luubal rek waaw loolu laa waaye loolu rek ngay def waaye nga doo léegi liggéey. fekk exemple nga ne yow ñaata former directors ñoo fi nekk former CEOs wala former ministers wala léegi ñooñu lu ñu doon am yëpp all this while anamu am na ki ma wax ne mu ne léegi doo gis fi benn ministre bu créer fi benn di former ministre man yàgguma la ko man dama doon jël exemple ci kii Mambouré Ndiaye wala employé nit man yàgg naa di ko fi wax bëri waaye Mambouré tey foog ne sax buñ ko fi defee Mambouré Ndiaye tey ngay dem denc yëpp si biti Mambouré Ndiaye Amadou gis nga li nga Gambia Sénégal lañu Amadou invest man I have been saying that wala Sierra Leone I have been saying that tey maa si Mambouré Ndiaye gi waroon nañoo mën a create gis nga all this digital money transfer yi nga xam ne foreign companies yi ñoom ñoo ko amee tey moom waroon naa bokk si ñi nga xam ne daf ko create you are a financial expert liggéey nga nguuri Jawara liggéey nguuri Jammeh liggéey nguuri président Adama Barrow waaye du moom rek am waaw dama la woon ma ne exemple xam nga sooy compter bu ne commencé ci benn am na ñi nga gis nga réew mi lii mooy suñu problème xam nga réew mi du ñuy pare pour waxante dëgg am na benn professeur bi nga xamante ne Gambien la ma ngi ko dégg si benn rajo yàggu muy wax su la waxee maqaama yi ma am da ngay téye sax lan la fi def léegi loolu la mu ne ko ne yow léegi yow ok yaa ngi da nga war a ñëw fii mu ne lii fan laa fii la jàngee tàmbali fa jóg si biti léegi dem nga si biti saaf nga international organisation ñëwaat nga mu ne ko léegi lan nga nekk di yëngu maa ngi am suma consultancy nangam waaye suma business mu ne am na li mu am benn business America xaw ma Europe Gambia fii loo fi defagum mu ne ko non waaw mu ne ko non defaguma fi dara xanaa maa ngi xalaat ma jéem a seet si lan lay doon imagine loolu kooku ndax bëgg na réew mi attention de su mun na am tam su am lu su bëggoon a dugg si dara ñu nekk ko déet waaye mun foog nga compale njëkk non mooy ñaata Gambien ñoo fi bëgg a invest waaye problème ñaata Gambien si la Ousmane Ba taxawoon na di ko fi wax wax leen rek Ousmane Ba taxawoon na di ko fi wax my friend ministre digital économique taxawoon na di ko fi wax ñaata Gambien ñoo fi bëgg a invest waaye tey moom loolu terew defoon na li ko war ba tey réew mi kenn du ko jam naa ni ci taxawaay boobu yes du ko jam naa ni kenn du ko jam naa ni ministre bi ministre digital économique ak man li may ŋañña ministre yi yëpp dama ne yëf yi métti woon na ci moom bëgg a dellusi pour defar réew dafa dem xaar ko mu ñëwaat ab bul bi toonaat mu ñëwaat ci moom exactly te loolu gis nga loolu mooy waaw léegi nag mooy ba léegi nag loolu na taxaw parce que loolu askan baa ko pour mu dakkal non dafa war a dakka taxawaay yu mel noonu moo war a dakk ndax tey moom ministre bi mu yore bokk na ci buntu yu nga xam ne ñu bëri suñ bëgg a ñëw investir réew mi ci énergie ci communication masan ci responsibility la yooyu yëpp waaw yooyu yëpp tey am na ñi si am mais bi am na ñu bëgg a kool joxe seen contribution waaw mun na ñàkk waaw gars yi dugal réew mi moo feebar maam réew mi moo feebar dafa war a wér nag xam nga lu ko war a wéral problème mooy réew mi nag dama bëgg maam réew mi lu ko wéral fu ne nii lu ko war a wéral foog amuñ dictateur du wér waaye li ma fi gis ni mënu ko wér waaw dictateur boobu ngay wax ñang dictateur boobu mooy gis ni du ko wér non dictateur boobu gis nga dictateur moo baax non let me tell you wala nit ñi lu dictateur gis nga dictateur ay nit tëj ak yi loolu la ma ne dara de radicalisme lan mooy dictateur mooy jaar ci yoon non what I'm saying mooy waxuma dictateur yi comme ñu amoon ñun de di kof gaay guddi di dem di waaw loolu la ma ne na mes na mente waaw léegi da ngaa leeral kon waxuma yooyu waaw da nga wax ne dictateur bu nga xam ne ni ku mooy da ngaa commande nga jaar si yoon ku mënta jaar si yoon ñu génne la léegi-léegi nga def bu fekkee da nga luubal nga fay li nga def waaw loolu radicalisme moo koy indi laay wax li ngay wax waaye noonu waxuma ay dictateur nag kof nit guddi balaa kenn la gisaat ñang gis nga li ngay wax xam nga Yahya Jammeh démocratie yi ma gis fii nii non da ngay dem ndànk loolu boo ko defee lu ëpp ci réew mi kon da nga leen di teggi xam nga la moo tax Yahya Jammeh demoon na ba mu ne moom dafay xëy suba mu tànn la suba mu dàq léegi gars yi yu ne Yahya Jammeh moom bu la appointé ne Monday Friday sax mun ngaa dem toog mu ne léegi sax moom dégg na nit ñi mu ne am na sax demoon na ba léegi mu ne ku mu dàq dina la wax li tax bu Gambien si buggee ku nekk li tax mu génne la ñu daan dàq yëpp leen lu waaye léegi xoolal waaw dàqu fi nit mu ñëw mu ñëw ñu indiwaat ko système bi ñu dem ba ñu tiwaat ko waaw lu mu ay def ñaata nit dañ ko si ko waaye lu mu doon def yëpp mu ngi fa woon ñoom ñi mu dàqoon yëpp tey ñi dugg ci système bi dàqaat nañ leen ñi si ëpp dafa xam waaw loolu moo tax ma ne la gis nga doo nekk because dictatorship is important because dictatorship nekkul rey ak dóor du loolu waaye li xew mooy da ngaa dictate pour loolu laa ma ne man dictatorship bi ma miin mooy da ngaa dictate sa commandes yi you are dictating us in this programme yow yaay indi topic président ba toogul fi ren léegi loolu du fi amati ku mënta liggéey loolu laa la wax nag léegi dictatorship boobu nga toog juróomi at nga door a wax loolu radicalisme moo war a am xam nga la mooy radicalisme not radicalism of insulting wala yàq wala toj radicalisme mooy ne
dañuy feesante waxante dëgg ci bët. yes Amadou li nga war a def lu tax defuloo ko da nga ko mënta def wala da nga ko bëggut a def. boo ko mënta def nga bàyyi boo ko bëggut a def nga dem ma dem. nga dem Omar ñëw. waaw loolu la rek. that's all. waaye boo indee Omar tamit Omar ma ne boo indee ñaar ñett mu réglé neen waxante dëgg boo indi ñaar ñett mu réglé. yow fii ñaata li fi lañ fi changé. Amadou léegi permanent secrétaire yi nekkuñ fii di bunni fii di génne fale waaye li tax gaal gi dafa puus. nañ leen dàq moo nekkul yow. nañ leen dàq loolu laa la wax. te mënuñoo dàq yëpp. yow da ngay gis yow da ngaa gis ne doo man permanent ñaata secrétaire million ñoo fi nekk si réew mi. doo man permanent ñaata nit ñoo secrétaire dee graduate every year. waaw loolu la xanaa ñoom mënuñoo liggéey. ñu bëri administration lañ jàng. ñu bëri governance lañ jàng. liggéey Amadou. léegi yow ñi jël réew rek bàyyi ko benn groupe rek ñi màggat di jël di jaxase di teg rek mënuñoo dem soppil doxi. gis nga dama dem si benn problème bi dina baax nit ñi rek booy système bi ci boppam. wala dama dem si benn parce que nit ki institution. xam nga la mooy problème. mooy xaram ma ñëw. xaram mu ñëw. parce que nit ki boo ñëwee di liggéey si suñ doxalin ñun suñ governance système dafa am ay sart yuñ teg yooyu mën ngaa ñëw nga am yéene bi wax naa leen ko fii dem naa benn validation workshop loolu is ci benn acte pour public service relation NAWEC and this energy sector whatever but lawyer bu fa nekk mu ngi leen doon advice moom moo doon dictate lawyer bi naka la ñoo defee pour valider lii soo defee nii kii bu ñëwee suba mun nañu ci yooyu da ngay xam ne mu ne am na yi nga xamante ne daf dee tardal développement sax suñ luwaay ñu ngi ci réew mi managing director mun naa ñëw def dara am na yéene pour def waaye mënu koo def parce que loi bi mayu ko dooleem bi nekku fa loolu laa la wax ni yow tey rek ma daaneel waaw the same thing applies to a minister you have but then des tedious process yi nga xamante si nga mën a jaaw bureaucratie bu dul jeex te bu ñu la bëggoon dimbale fii yow xaalis sax balaa nga see jot dangay dem ba nga ne see boo sax ñu bàyyi ko te xaalis bi fekk réew moo ko mu ngi fii waaye foog nga dem fii ñu càmbar fii kii sign fii mu teg fii dem fii diw nekkul fii xarab ba suba kii mu ñëw mu teg mu ñëw mooy la non maa so it's so frustrating système bi moo tax ñoom Halifa Sallah dañ gom ne système change lañu wax te loolu foog loolu rek moo fi mun a doxal waaye mun ngaa génnee moon ñang nga indi Amadou li moon ñam bëggoon def man ma ñëw ma xool dafa am li may tënk bëgg naa koo def waaye du ma mun a parce que am na boo ko defee de suba lan moo dee change système nit ñi la nguur noonu si lan la day jaaree référendum au parlement national assembly au what am na li nga xamante waaw comme si national assembly moom nguur moo ko bëggee ci mun na ko ceeñ waaw waaye léegi yow non may ma rek léegi yow soo ñëw yow mi ko war a ceeñ yow da ngay wax ne système bi baaxul par exemple dishonesty foofu la commencé nga ñëw dugga ci biir système boobu nga dem yow mi dugg xam nga ni système bi daf la feeboo nga bàyyi ko mu dox soo kon loolu moo dal politicien yi kon léegi ma honesty nekku fa kon mu tax may la dishonesty bu fekkee ne référendum la léegi tey ñaata ministre ñoo fi nekk moo amee ñaata nit ñoo fi jógee président Barrow lan moo tax duñ ko ceeñ ñaata nit ñoo jógee président Barrow ak nekk ay ministre ay top of government dem ba ñoo fi doon toog di wax ne 1997 constitution bi baaxut dañ ko war a génnee te biñ jógee di wax ne campagne ko tey anañu so kon what is our problem mooy ñun la attitude la léegi attitude boobu moo tax ma ne la Amadou gis nga li nga wax nii man on sa ay engage authorities yu nga xam ne dañ leen wax ne comme Amadou li nga wax ni yow da ngaa nekk ministre on sa nga pare pour approve dara on sa permanent secretary wala sa finance sa accountant système bi kon li ngeen wax nii lii bu du dicté du change de non noonu la sa finance wala sa accountant mooy pare pour dëgg ci tànk yow ministre doo ci mun dara tey permanent secretary war comme nu mu waaji Paul Kagame permanent secretary pare Paul rek liggéey mu métti rek dafa dem Rwanda Paul lu ñoo def Rwanda for exemple yow nga nekk for exemple governor lu ñu dee def boo fa nekkee on after every year wala for example I'm just giving an example a governor nii nga fa nekkal dañ la war a saaf wala ay chairman sax ne ba élective waaye président bi moom moo la tànn wala ay ministre dafay indi baykat yi nga xamante ne ay baykat leen ñu tugal leen ci full hall ministre bi ñëw toog président bi toog nga jàkkaarloo ak baykat yi nga wax leen li nga def ñu wax la ñoom liñ dund xam nga ne loolu fen dafa dugg soo fa fenee ñu wet la li nga wax defoo ko ministre bi président bi loolu moo correct boo fa jógee yow ak moom ngeen laaxu rek président bi mu ne du moom ngay liggéeyal nii ngay saaf soo li ngay wax da nga war a doxal nii li ñu wax wala yow soo paree ba mu loolu dafa lay wane yow bu la joxee benn million ñu la lii pour li la bu million bi duggul foofu gars yi dañoo wax léegi bu million bi dugg yow da nga koo génne wala nga ko dugal loolu moo tax ma ne la waaye yow ay kayit kese ngay wane ne teg process bi gars yi mën nañoo def yu garaaw tegal la léegi soo génnoon million yi nag loolu moo tax ma ne la ñu laaxal la moo tax ma ne la da nga koy fay déglu ma fii ku fi gën a baax yàlla moo tax ma ne la we need yàlla boobu def lu aw yoon reform dañ soxla reform te reform biñ soxla
système bi si boppam dafa war a change xam nga lu tax mu war a change. naa la joxaat correction bu maam bu ma waxu maam de. luy change système. waaw système bi mooy. waaw lu koy change. man loolu laa bëgg a xam. government si naka yoonu moo jaar mu change. nu moo change système référendum wala permanent wala national assembly. non xam nga système boo ko bëggee change. non non mooy constitution bi bokk na ci. mooy loi bi. moom moo mun a may buntu ba mun a change yeneen loi yi. constitution moo jox acte yi nga xam ne tey. national assembly exemple tey nga am nawek xam nga tey under minister of energy la nekk. waaye am na acte bu nga xam ne moo dooleel nawek. waaw mun nañ koo review am na nawek lu nga xam ne tey ñoom ñu ngi ci toog fee bawut ministre bi. waaw tey bu ko neexee. ak boobu mun nañ ko yóbbu loi bi ci national assembly ñu review ko ñu amendement ñu def ko waaye loolu duñ ko def. waaw léegi te ñoom mun nañ ko def. waaw ñu amee majorité bi tey bi ñu bëggee former président bill. boo fi gis mun nañ koo review. loolu la mu tax ma ne système bi lañ war a change. loolu lañ wax bureaucratie bi ci am mooy ne tey ministre bi dafay bëgg a tey moom mu téye directeur yi ñu nekk seen remote control on directeur itam bëgg a téye staff sami mu nekk seen ñu nekk président bi toogee fii mu ne directeur ñu ngi dawal moto yu seer yu ëpp ministère mu ne loolu du fi am. waaw foofu problème bi du foofu la gën a we. léegi fan la mujjee loolu mooy président bi moo ko wax. fan la mujjee mu ne ministre moto yi def ko nangu. loolu fan la mujjee sax kenn xamul na delloo mu ñëwut fenn directeur yi ba léegi ñu ngi dawal seen oto yu neex on mu ñëwut fenn. directeur yi nañ génne seen oto yi wala directeur bu leen romb ngeen nataal seen président fii la fi taxaw ne léegi ku liggéeyul ñu dàq la boo yaa xam kenn xamagut mun naa am du mujj fenn président ne directeur yi seen moto yi dafa seer ministre yi daw loolu du am mujjewut fenn léegi kañ laay mujj fenn. mu ne am na yu nangu woon de. waaw léegi mu ne permanent ministre directeur ñu ngi doon toog di ko xaar sax da nga war a président ñoo da ngay bàyyi rek mu ne du ko delloo waaye est-ce que delloo mbaa yow fere sa président yooyu est-ce que boo ma joxee place du ma luubal parce que dama la kii dafaa wax waaye du def dara waaw du màtte te gars yi boo màttu yokkuloo duñ la def ngay nit nen waxante dëgg rek réew mi buñ ko bugg a liggéey benn dinañ ceeñ constitution bi indi référendum ba pare ji génne système bi bon bu fi ne ba pare ku bëgg ku doxal loi dictateur bu nga xam ne dafa teg réew mi si yoon ñëw amee ko ba di calaa démocratie yi nii gars yi dañoo nax rek les cadres lu ñu am toog. ok man maa la ko wax. léegi ñu dem ak suñ second report bi then right after that ñu jël koola si ñu dem si opération bi of course then xam naa ne réew mi luñ ci war a wax bari na yeneen jotaay mu ngi ñëw incha allah nañ continuer di wax and then mu doon lu am solo incha allah now let's move on from this commission related issues to the ongoing clearing of exercise headed by the Gambia Police Force. Now the newly appointed Inspector General of Police Operations Ibrahim Abba has applauded the road clearing initiative while giving a detailed description of how the operation was conducted. The operation to clear the road is being carried out by different stakeholders led by the Gambia Police Force to help in all aspects of road safety and to reduce the rate of accidents in the country. And our reporter, Yahya Jammeh, tells us more of that in this report. On Monday, the newly appointed Inspector General of Police Operation, Ibrahim Abba, made explanation about road clearing and demolition of illegal structures on the highway, saying the operation team and the media houses are doing well. So I just want to first of all commend the team on the ground, Commissioner King Koli, Mane and the team. I think from all indications, they are doing a very excellent job. And the operation is receiving positive feedback from the public, which is quite commendable. So as a start, I want to commend them for a job well done, and I want to encourage them to maintain the momentum. They are working as a team. Teamwork is key here because the transport union, etc., these are all part and parcel of this team. And then we all know the exercise is about 3 weeks old now, but it has gathered a lot of evidence. When you go around now, you see all the roads are very clear. And then the objective of this exercise is to clear the roads. Our roads are already narrow. So if you place items on the roads, you are making them narrower, and then you are making it difficult for motorists and other road users. I think that's the primary reason why this exercise was embarked on. Inspector Ba, however, highlighted some of the challenges the team faces in their work. To find out what their challenges are, to find out what their problems are, and then to map out a way forward, which we did this morning. And among the challenges we had was mobility, fuel, etc. But one of the standout talking point was the sustainability part of it, how to sustain this exercise. Because as the saying goes in the Gambia, we are very good in inventing things, but sustaining it is a problem.
sustenance is a problem. So we have already talked about that, and then we have already come up with modalities and mechanisms how to sustain it. One of them is to monitor compliance. There will be teams that will be deployed and then go over where clearance has been done to make sure people are complying. And then whoever is found wanting definitely will be dealt with according to the law. He further stated that they have already come up with a solution to prevent people from going back to their illegal structures, saying monitoring teams will be going around to see if people are complying. Inspector Bass said anyone found in these illegal structures will be arrested and prosecuted. Many people are now demanding a place from the government to start their businesses. Most of them are said to be the breadwinners of their families. According to reports, the demolition of these illegal structures affected women. Many also returned to their demolished structures and started selling their items. Reporting for Eyeafrica News, I am Aissatou Jammeh. All right, thank you very much, Aisa, for the report on the ongoing road clearing operation. Of course, you know, quite very interesting. Of course, that's the newly appointed you know, Inspector General of Police of Operations, Ibrahim Abba, appreciating the work done by the task force, but equally, they have discussed some of the challenges they faced, and he promised to work with the right authorities so they can team up and, of course, support the team that is on the ground to do the job that is expected. So it is a work that has been embraced, or if you like, applauded by so many Gambians. Majority of the Gambians approved or endorsed the ongoing road clearing exercise. So the team is in the West Coast region, apparently, around Brikama End. So quite very important initiative. So I'm sorry. So we would also open the lines and see if we'll have one or two callers or a few callers before we will wrap up the program. We want to hear from you, the listener. What is your say? What is your take on what we have been talking about on the state affairs of the country, and of course the ongoing revelations, or should I say the revelations emerging from the ongoing local government commission of inquiry, but of course the road operation as well. If you want to have your say on any of those, you can rightfully call us on our studio line, and you know the number is 2323213 is the number that you can phone in and join the conversation. Su ko defee mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, ñu ngi war a ñëw waxtaan ci opération bi nga xamante ñu ngi ko amal depuis boobu ba léegi daanaka ñetteeli week bi mu ngi ni almost 1 month xam naa léegi tey mu mot weer ki nga xamante ne moom moo kuy tabb ci police bi mu nekk njiitali opération bi di Ibrahima Ba mu rafet na lool li nga xamante mooy liggéey bi gërëm tamit ñi nga xamante ñoom ñoo nekk task force bi te police bi jiite ko ak yeneen stakeholder yi nga xamante ne ñu ngi ci mu gërëm na leen lool waaye tamit waxtaan nañ ci jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi koo am ci liggéey bi jàpp na ne am na ñi nga xamante ne léego-léeg du ñàkk démb rek ñu ngi ko waxtaane duñ ci ànd ba tey loolu bokk na ci jafe-jafe waaye tamit am na yeneen jumtukaay ak ndimbal yi nga xamante ne team bi soxla na ko ñoom tamit nenañ ci jàpp en tant que kilifa loolu mu doon lu am solo su ko defee ñu jël tamit ay call su fekkee ne yéen a ngi seetaan ci biti bugg a bokk ci waxtaan bi danañ sawar lool pour déggee ci yéen tamit bokk ak ñun waxtaan bi dafay doon lu am solo moon ña kii moom opération bi ki ko jiite ci police bi tabb nañ ko bu yàggul rafet na liggéey bi initiative bi jàpp na ne lu am solo waaye tamit jàpp na ne mooy consistency lañ ci yàgg a joytu mu ne réew mi ci boppam dañooy baax nañ bu baax pour ñu tàmbali leneen waaye pour ñu sustain ko problème la su ko defee ñu jël Mr Diop Amadou mu ngi ci line bi ñu soog a ñëwaat ci yow quickly Mr Diop ñu ngi lay nuyu salaamaaleykum. salaamaaleykum Amadou na ngeen def. jaama rek alhamdulilah. di nuyu ñoom Modou Niang di nuyu. jërëjëf ñu ngi laa fay bu baax maam tamit bu baax a baax. di kontaan trop si programme waaye tay yi moom gisuma leen si satellite bi de xaw ma lu xew. because tay si online rek laa leen di seetaan. sorry dégguma. ma ne tay ci online bi rek laa leen di seetaan satellite bi affaire bi du dama xam. waaw wax nga dégg foofu mu ngi yàlla am ay jafe-jafe tuuti waaye. xam naa léegi tey waaw incha allah. war naa gaaw de because xam nga ñu bari tamit foofu rek lañ ko mën a seetaanee. waaw dëgg la programme rek day important trop. dëgg la di waxtaan li ngeen doon waxtaan noonu muy affaire yi système change maa ngi dégg Modou ñoom ñu ngi wax ne affaire bi dictateur dafa war a delloo affaire bi du affaire yi dictateur. li ma dee wax rek all the time mooy patriotisme lañ amut ba léegi ñun suñ foundation bi ba léegi moo des jàngal ñu pour bugg sa réew. dëgg la
jàngal ñu pour bëgg sa réew nga fonk sa réew ne lii mooy suma réew te Rwanda soo gisee mu move collective responsibility la it's not only one party it's not only the president it's not only ni ko président bi si kër la jógee ministre bi si kër la jógee comme niñ ko toog di ko waxtaanee nii ni lañ ko waxtaanee bés buñ jógee si système bi dañoo àndaa système bi so this is the problem so affaire yi patriotisme la rek pour bëgg sa réew ne yow li ngay def ni sa réew moo tax nga di ko def yow da ngaa gis ku nekk ministre ñu ne la yow sa ceeb tooy na loolu xoolal wax boobu sa ceeb tooy na lan la miin it ñun da nga dem pour lem lekk xaalis man dama foog ne réew boo xam ne président bi mu ngi liggéey wala nit ñaa ngi liggéey kooku du yar biir kooku du jéem a xool na yaramam rafet na wala moto bu moo dugal rafet na because dafa am luñ la jox war nañoo def loo xam ne at least ministre bu nekk position bu nekk ñu jox la ne yow li nga war a liggéey su at bi jeexee wala every 6 months ñu ñëw laaj la yow li nga liggéey anamu lii ak lan la waaye yow loolu kenn du ko si def président bi mu waxee ne last time dina daaxa ni du daaxa kenn du mujjee fenn because nit ñi am na nguur Yahya Jammeh fii la tane ak gaay because yàlla at least may na ko kaddu lu mu wax nit ñi dinañ ragal at least nit ñi dinañ am fuñ ko teg waaye koo xam ne su waxee kenn du faale ku waxee kenn du yëg ne na wax na loolu isan sana sin because ñun lii mooy simple moo tax bi moo wax ne man am torolan ma ne ko torolan boobu daf ko war a xoolaat am torolan on what torolan si loo xam ne yow kenn faale wut sa wax kenn yëgut sa wax teguloo ko ci yoon ñu duñ la faale démocratie fine waaye démocratie dafa tegu ci yoon te Rwanda mu ngi ni 1994 la rek look at Rwanda today everything change because collective responsibility la ministre yëpp si kër la jógee président bi si kër la jógee so kër bi naka la fa mel so lii la so réew mi ñoo bëgg a war a bëgg a suñu réew this is the problem koo xam ne soo nekkee place yow lekk rek nga faa nekkee nooy defaree sa kër xoolal yow kër boo gis moo daaxa sa dëkk koo xam ne yow da ngaa nekk président da ngaa nekk président wala nga nekk ministre yow xool dama xool ko këram moo daaxat ci réew mi so which means ñun kër rek la ñoo defar ñun defaruñ réew mi jërëjëf thank you so much ci programme bi bu baax jërëjëf ñu ngi lay jaajëfal baax di la gërëm ci contribution bi di rafetlu lool li nga wax rek incha allah kon ne leen di ñu ñaanal rek incha allah waaw xam naa satellite bi moom dina ñëwaat ci fii ak lu gën a yàgg incha allah waaw ñu ngi leen di gërëm bu baax ñi nga xamante ñu ngi follow ci online bi ñu mel ni yow ak ñeneen yéen tam mën ngeen def comme moom rek su fekkee ne bu ngeen bokk ci jotaay bi te fu ngeen mënta seetaan number baa ngi noonu 2323213 ñu déggee ci yéen incha allah mun ñang wax na lu am solo mooy dafa mel ni réew yëpp soo déggee mooy nit ñi la foog nga defar buñ defaru doomi ak nit ki pour nga am li nga bëgg ci nit ki dafay jafe te dafa mel ni fii nit ñi duñ tabaxee nit ki ku war a doxal loolu moo nekk problème. that's right ñu ko ne suma tooma di ko jaajëfal bu baax parce que day topp programme bi bu baax te contribuer bu ñëwee rek lu am solo lay indi lu mu wax lu am solo la te loolu bokk na si liy tabax réew bu ñoo tabax réew ñu defar nit ki gis nga boo tabaxul sa doomi réew mooy discipline bi ak yooyu njëkkee defar ko si ñoom bëgg a réew soo ko deful rek réew moom dafay am waaye soo ko deful nag waaw nit ñi dem ba ku nekk soo fekkee ne loolu am nga loolu rëcc na réew mi léegi lu xew léegi boo bëgg a defar ko mooy ci opération bu nekk nii sax daa si léegi opération bi am nga dafa métti dafa am li ñu war a jiital démb thank you defuñ ko tey ñu ñëw moo tax na réew mi ma ne la réew tamit réew mi bu du dictateur du dem parce que li ñu waroon a njëkkee mooy jàngal nit ki mu bëgg réewam comme ni ko suma tooma waaye loolu daf ñu féel dañ si féel defuñ ko léegi nag nit ki màgg ak loolu nekk ponkal kooku nag jukkoo nga koy boo ko bëgg a defar dafa métti démocratie du ko defar loolu laa mi kooku boo ko di bëgg a defar mooy réew mi right now dama ne bi muy tooy jubbantewuñ ko dañ ko bàyyi ba mu wow right now boo ko bëggee jubbanti foog mu dem te nag jubbanti mën ta ñàkk loolu moo tax tey ñi ngay toj di daaneel di indi li fi ok ñu jël Modou Moussa Sow mu ngi ci line bi hello salaamaaleykum aleykum salaam wa rahmatullah Amadou na ngeen def jaama rek alhamdulilah naka suba bi sant yàlla bu baax di leen nuyu di rafetlu seen programme bi jërëjëf waay di wax ne rek ne waxal maam ji bi ne ko Gambia yaram bu forox la yaram foo laal mu ngay métti yaram bi fu nekk mu ngay métti Gambia moo toll foofu wax ko ne Gambia bi fu mu toll nii foo laal rek mu ngay métti waaye foog naa ne ba léegi mun nañoo move forward su fekkee ne ñi jiite ñu pare nañoo jël responsabilité yi nga xam ne nii yooyu lañ war a jël commission bu ñu nekk di doxal nii right now gis nañ fa lu bari loo xam ne doomi réew mi dañ ñu ngi waaru ci yàlla gis nañ ne lii mu ngi doon happen fii te lii yëpp xam nañ ne dafa jéggi dayoo foog naa ne pour ñu mun a put everything in the right direction mooy ñu jógee ci commission local government bi nañ continue ci institution yi yëpp nañ leen commission
su leen commission su ko defee doomi réew mi seen bopp dinañ mun a gis dinañ am opportunité ñu mun a expose ñi nga xam ne ñoo nekk ci système bi di def yu bon yi. su ko defee kenn ku nekk di nga moytu façon bés yu mel nii nga war a ñu war laa oo dina télévise adduna bi dina seetaan including yow sa own njaboot ngay wax lu njaaj yi nga xam ne nga nekkoon di def di ko dundee ay at. foog naa ne loolu suñ ko defee su munta adresse problème bi yëpp sax waaye dina am lu bëree loo xam ne dina ko mun a wàññi. man daal loolu lay ñaan ngir yàlla ak yonent bi commission bii su jeexee. nañ continuer ci institution yi yëpp nañ leen commission. yëpp from A to Z buñ bàyyi benn. su ko defee institution bu nekk ñu fa nekk di def lu kon yëpp nañ leen mun a feeñal. loolu rek daal laa gis ne daal dina mun a set a very good foundation boo xam ne. ñeneen ñi ñëw ëllëg dinañ moytu te dinañ mun a move forward. sàcc bi moom pour nga dakkal ko dafay jafe waaye ñu mun nañ ko wàññi ba nga xam ne. fu juróom war a dugga soo nga luubal juróom bi yëpp waaye ñeneen ci yëpp nañ romba benn bi rek mooy des gannaaw. waaw man daal loolu daal laa foog ne. jërëjëf suñ ko defee. because right now tey mbooloo koo xam ne yaa ngi nekk si local government di def lu bon. tey jii waxuma la yow sa bopp waaye sa famille sax tey di nga am problème. yow soo demee sa kër sax doo fa xëy. façon bët bu nekk ñu la koy xoolee si koñ bi di la ko xoolee si dëkkuwaay yi. wallaahi soo foog naa ne daal commission bi daal nañ ko continuer si institution yi. all institutions yi nekk si government bi. ak parastation si yëpp nañ leen commission. man daal loolu mooy suma xalaat. jërëjëf thank you so much loolu kay Gambians yu bari ñu ngi xalaatee loolu jàpp nañ ne commission bi warta am ci council si kese war nañ ko gën a yaatal waaye su ma juumu ne sax foog naa ne nguur gi tamit ñu ngi toggal lu mel noonu am na beneen commission bi nga xamante ne pour institution si la. waaw loolu tamit foog naa ne mu ngi ci yoon. waaw yoo dina jëpp fu ko fogee wut su ko defee dafay doon lu am solo. loolu am na solo bu baax a baax su ko defee. waaw mu ngi noonu ñu wax rek ne mun ngeen ñëwaat ba léegi ci line bi number bi 2323213 ñu jël seen ay calls dafay doon lu am solo dafa mel ni wax bi benn la lu bal bi bëri na. waaw xam nga comme gis nga comme Pa Modou mu call ak beneen bi tam Pa Modou la. waaw Modou Moussa yee ñoom ñëpp lu ñu wax. loolu mooy problème yooyu moom moo na sa réew mi yaramu màgget la. waaw foo laal kay mooy métti foo laal mu ngi métti waaye dem na ñëw ne gis nga. tey nit ñi soo gisee ñu ngi am two mind si opération Clear the Road bi soo ko gisee yëpp mooy ne dundee ñu ne nguur gi sérieux te loolu dafa yàgg ñaari fan ñett moo tax tey ñu lonc beneen team bu nga xam ne ni dafa jaaraat gannaaw di seet ñiy jaar monitoring team bi xam nga loolu fekkoon na tey xam nga ñu ne bukki bu dabee waxambaane rek si doxin bi la ko gis nguur gi moo war a respect askan bi respect kàddum respect luwaa yi doxal luwaa su ko defee nit ñi dinañ mën a topp si kaw loolu te dag doxal luwaa yi jaar yoon nga doxal pour nit ñi jaar fi gis nga réew mu nga xam ne def nañ ko démb boo bëggee nit ñi jaar si luwaa foog nga mel ni kuy sàmm te sàmm nit dafa métti sàmm nag a gën a yomb nit nag benn yet la ba nit ku nekk ak yetam booy sàmm nit ku nekk ak yetam boo bëggee nit ñi jaar complet luwaa bi jaar ci ñu ngi ko bëggee kooku nag it's possible la ñoo ñëw ooyee dictateur te loolu léegi si amu si réew mi du baax président bi soo gisee ma xar tànkatu wee ne léegi ku liggéey mu ne est-ce que dictateur bi mu ne jikkoy la mooy bugg sa réew bi moom moo amul patriotisme bu ñoo wax patriotisme moo amul léegi nag réew bu mu amul réew bu mooy tax dictateur moo mun a indiwaat nit ñi si loolu tegaat leen si yoon parce que ku bañ yoon boobu mu jëflante yow si loi dat dictateur la miin parce que tey dafa mel ni nit ki nga xam ne dafa waroon a njëkkee loolu mooy di bes lu Pa Modou mooy di bes la ñu waroon a def waaye amul léegi nag ponkal mu yaruwul noo koy def loolu laa wax nit ki nga xamante ne ponkal mu yarul muy dox si mbedd bi wala nekk ci moto am lim lekk ba sànni ko ci mbedd bi nooy jëflante moom kooku tey war koo teg ci yoon dafay métti soo moo dégg na kooku boo jëflante moom ñaar ñett rek ñu ne la dictateur te loolu mooy tax mu baax so this is moo tax ñu nit loolu noonu fu mu nekk nii suñ ko defut réew mi dañoo am problème parce que jubbantewuñ ko sa ba muy tooy te léegi wow na te mënta ñàkk dinañ ko jubbanti te looloo jubbantewu bu muy tooy bu woowee dammu rek mbaa toj an foofu la réew mi toll moo tax mu métti dis opération nit ñaa ngay coow rek costurul boo demee gars yi ñu ngi ne xaw ma kañ la gars yi di accès nangam ngi yàkkamte yes mu ne ni Brikama gis nga ñu ngi Brikama li la xamal ne di yoon ku ko def du nguur kansul mënu ko woon nguur moo ànd ak nguur ñu jóg ànd ay sécurité ñu amee fetal na la jógal da nga jóg bàyyi force boo bañee nguur dem si teg si sa kaw loolu du lan la du est-ce que loolu du den bëgg ñu jëflante ak yoon du loi est-ce que boo fi nekkoon waa démocratie da nga war a wax rek gars yi jóg fa dina doon sotti ba léegi lii sax is part of dictator parce que dañ bëgg nit ñi ànd ak loi moo tax ñu koy def ne nit ñi jóg si yoon bi parce que si kaw yoon bi la ñoo jaayee
ànd jël nañ cëri dictateur fii di ko doxal pour nit ñi wàcc ànd ak yoon that's very good te loolu mu ngay am boo ko deful am na ñuñ arrest waaw parce que dañ xatti ay sart dañ xatti ay sart waaye tey léegi lu tax soldat yi jóg am sécurité yëpp di xaar ñooñu leen bëggoon nit ñi ànd yar ak teggin si lu loi bi joxe léegi la loi boobu lu joxe nag boo koy jëflante koo xam ne ni jubbantuun ko sax ba mooy tooy boo deful façon yi jikko soo jëlu tuuti ci dictateur abu jukkoom ñëw jëf ko ba pare dem teg ko du sotti. all right maam ñu ngi wax ci affaire yoon bi li inspecteur baax wax ci moom ci nu mu apprécié opération bi and all that but of course tamit mun nañ cee waxaale commission bi and all that because commission bi tamit comme Mr Job nu mu ko waxee at the end of the day wala xamaa Mr Sola ñu ngi koo wax mooy ñu bari ñu ngi xaar tamit ñu gën koo yaatal ci yeneen but impact bi at the end of the day mun na ñoo xam ne yii moo nekk di xew nit ñi di téye seen gémmiñ wala di waaru sax ci li ñooy dégg waaye lan moo cee topp impact bi njëriñ bi loolu tamit leneen la parce que ñu bari ñu ngi wax ne ok commission yi bari na yàgg nañ fee jaar am na ñu fi déggoon jaar ne commission but gis ñaw no yëf yi mujjee bii tam ñu ragal ne impact bi wala outcome bi naka la so combine ak yoon bi jafe-jafe tamit ñàkk na ci am na yu am ci opération bi. waaw xam nga daf day xaw a daw yaram ñun yàgg nañ di ko fi wax tey ñi nga xam ne ñoo nekk law enforcement makers yi bu ñoo dem ba am two mind of ne people do never and ever try to comply with the law in a sense of li tax ñuy wax loolu mooy ne nit ñi yëpp wax naa la ko fii li gën a daw yaram ci réew ak luwaay réew mu dem ba nit ñi respecté wuñ luwaay réew mi xam nga ñàkk respect mooy mu leer la ne lépp lu ñu wax nit ñi war ko def am ñu fa nekk war a sàmmal loi bi waaye nit ñi jàpp ne ñii de dañ koy yeesal rek la ci beste bi rek la bu beste bi passé ki lay jàpp ci yoon sax moom moo lay taxaw ne la jox ma nga jox ko mu romb la nga romb ko nga dem doxi sa soxla ci dimanche bi dama ko def maa ngi ànd ak nit ñu romb benn takk-der mu ne tey moom damay lekk xaalisi journaliste ak xaalisi ñawkat ma xool kii ma ne is this guy serious with the uniform dafa leen doon tooñ rek no even bu nekkee tooñ sax you don't joke with that non wol tooñ la ma bañu ma loolu waa dama ne it's not a serious statement when you're using that as an authority xam nga lu tax ma wax la loolu mooy tey the layman out there no the layman out there might be a victim of that tomorrow understand ki nga xam ne mu ngi ci suuf fële moom mun naa nekk victime ci loolu te léegi nag man mi nga xam ne tey man maa nekk exemple ki nga xam ne victime laa ci loi boobu mun naa ñëw ëllëg ma am xaalis understand ma bëgg a jëndal loi bi ndax dama ko war a jënda dama la laaj rek ndax dama ko war a jënda mooy tax ma ne loi bi day ees ci biir réew mi léegi businessman bi loolu lay foog jaaykat yi ci marché bi loolu lay foog ne ñii de dañ eesal lii rek understand nga waaye bés bu ñu demee ba ñaari weer ñett passé ñoom ñooy toogaat seen office yi nit ñi delluwaat seen taxawaay yoon ni sax opération bi lii bokk na ñu bari ñu lu leen bett parce que ñu bari dañ foogoon ne affaire du dem non loolu laa la wax ay waxi kese la waaye the new director is even saying it ne ñoom seen bopp sax xam nañ ne loolu is a challenge to them consistency bi moom wax na loolu mooy réew mi baax nañ ci pour initier dara waaye pour maintain réew mi ku leen dàq xalaat ku leen dàq wax amut waaye jëf mooy suñ problème wax yooyu ak jëf yi moo tax comme léegi-léegi nii ñu ngi koy wax commission si yëpp yéene ak mébét bu rafet la dale ko ci jaane commission luñ ñuti koom-koomu amu président bi fi nekkoon ñu jóge fa ñëw doon luñ ñuti doxalinam ci wàllu nguuram ci àq ak yelleefu doomu aadama yi waaye lan mooy doon jeextal bi ci lu tege ci bët lu nit mun a gis ne lii mooy njëriñ bi lan la tey ñu ngi tuumalante jiiñante ay dëmmal ak lu dëmm ci ne xaalisi jàmme wala alalam jaay nañ ko ci lu tegu ci yoon ñan ñoo ko jënd ak yooyu léegi nag xam nga kon boo tolloo ci réew moom where is the seriousness and the expectation of the competence of those institutions yi nga xam ne ñooñu lañ create as bodies yu nga xam ne is their responsibility pour ñu def taxawaay bu mel noonu man as a concerned citizen su ma gisee lu mel noonu damay gëm rek ne tey buñ ma dénkee place sax bu ma lubalee fu muy mujjee mooy fi Amadou mujjoon démba waaye bu ma leeroon na tey Amadou miñ njuuj njaaj luubal fa mu nekk man xalaatuma ma dellu fa bu ñu ma tegee ci place Amadou dinaa xalaat Amadou tey président Barrow fu mu toog daf koy wax ndax ñaan na yàlla bu fi jógee mu dundali jàmme dundoon te daf ko war a sóoraale mu koy nga gannaaw every day non mu ngi ko wax waaw daf koy wax because jëf ji la parce que lu am la
nit ñi di ko gis mu ne fooma moom du mun a ñàkk waaw waaye nag ak fooma ban léegi dañ koy waajal naka ngay liggéeyee ba tey yow doo mën a lu dal ko du la dal loolu mooy taxawaayu loi yi nga xam ne moom la ñuy xaar coming back to the attitudes of every individual among us muy Gambian bu nekk tey responsibility bi mooy man mu leer ma ne tey opération director bi nga xam ne moom lañ fal lan mooy responsibility bi ñu gis ne enforcement bi dina doon ba tey taarix dina ko nettali ne Gambia de yoon yi bonoon nañ nit ñi yoon yi lañ doon use comme marché waaye 2023 understand nga octobre novembre lañ defoon opération boobu moo tax tey ba ëllëg suñ sëtaati sax buñ ñëwee dinañ moytandiku lool bu ko dañoo fekk ne réew mi de ñu ngi ko doon tabax te biñ ko doon tabax mooy li ma doon wax rek ci suma kaddu yi loolu laay dellu First Republic ak système boobu moo féel Gambia ba tey munoo xàmmee yoon ak marché ci biir réew mi munoo xàmmee dëkkuwaay ak marché ci biir réew mi da ngay gis ci biir li nga xam ne moom moo nekk baar nga toon ni gis jàkk est-ce que réew mi li ngay wax réew mi mel noonu non da ngay wax réew mi dafa yàqoon jamono jooju ñu ne si la réew mi gënoon a neex réew mi jamono jooju ak li mu toll loolu xam nga jamono jooju tam ku ne lam lu la neex nga doon def dañ ne kay gars yi dañ doon anticiper dañu war a anticiper am vision waaw sooraale na Gambie bu nekkoon 300,000 nit dina dem ay nekk ay million nekk 1 million waaw nga sooraale loolu waaye loolu léegi yow xoolal réew mu ñuy tabax mu nekkoon 2 million 1 million war naa nekk yow soo xoolee réew war naa nekk 2 million léegi 3 million ñun projection bi right now we are in 2023 bon lan mooy projection Gambian population in 2030 la wax ni 2040 2050 it's a high expectation we are much bigger Gambia with high population it's what I'm saying but lan la ñu anticipé booba réew bi nga xamante right now suuf yëpp jaay nañ ko ñooñu bu ñëwee la lañ da nga xool tey even with that high expectation let me tell you even with that high expectation tey ñu ko jaay OIC road project bi nga xam ne development la infrastructure la understand the initial plan stage of the road was lan 4 lane dañ ko change understand ñi change ko to 3 mooy ne vision bi nekk fa pour xalaat ëllëg waaw nga because war ngaa dem ba xalaat ne réew mi ëllëg war naa am tali yu nga xam juróom-ñetti yoon la war a doon understand proximité bi waruñ ko woon a wàññi loolu la la wax nii waaye lan moo indi wàññi léegi wàññi ko bi wàññi bi dafa am lu ko indi waaw loolu la wax nii waaye wàññi bi yëpp ak lu mun ta xew tey li nekkoon initial plan bi moo nekkoon objectif ci kanam yoon li danañ ko yokkaat yoon yi dañuy ndaw waaw dañuy ndaw Jammeh bi muy def yoon bi den no mbedd mi oto yi fee daw waaw ñaari yoon la woon léegi nag yooyu yëpp moo tax ma ne la tey moo nekk benn tali nekk boobu mënoon nga see ataaya loolu laa la wax nag bu timis jotee rek mun nga see xiim ataaya is what I'm saying ba pare foo seconde te oto du la fa fekka gis nga Jammeh ñëw yaatal barki dem dama toog benn waay mu ne ma dama toog benn waay guddi boori 10 11 yooyu mu ne ma bu guddee nii ma gis benn moto ñàkk a daw dama dee kontaan dama bëgg quietness fu calm loolu dam doxul ma ne ko loolu ma ne ko yow li nga ni est-ce que jàmmi réew mi la bu doxee guddeeg bëccëg lii ma ne ko gis nga réew mu dox réew mu dox guddeeg bëccëg nit ñi dañ war a doxi seen soxla quietness moom bu ko bëggee na dem dëkk si fële si kooku ko understand réew mu dox laa la wax de am Gambia fii la moo tax problème bi mooy la moo tax ñun bëggal a tukki guddi non du guddi sax bu noo tukki guddi waaye tamit da nga gis ñun ñëpp benn time la ñoo eew ñëpp benn time la ñoo ñibbi te ñun ñëpp benn jubluwaay lañ am 7 o'clock ñëpp nii la nii la ñuy demee nii la ñuy ñibsee 4 ou 5 bu jotee ñëpp nii moo tax doxul loolu is that a plan réew mi yëpp benn buntu kesel ñii day war a wàcc ñii yow léegi xoolal nguur ak réew trafic bi xoolal nguur réew day wàcc loolu laa la ma ne right now nii bu boori 8 7 8 9 boo bëggee dem Brikama lu la neex ngay demee loolu laa la wax léegi waaye bëgg a dem Banjul moo jafe demal Dakar foo tamit demal Dakar rek nga xool anytime Dakar moom bu fekkee yaa ngi war a dem liggéey boo ewutee 5 o'clock 4 o'clock doo dem waaye léegi nag xam nga Dakar léegi ñooñu Dakar da ngay gis nii mooy am falal nii 7 o'clock 6 o'clock nii mooy am ñu ngay joxe seen ay xibaar parce que ñi ngay waxal ñii day dem ñii di ñëw ñi ngay waxal yëpp ñu ngay dem seen liggéey am na ñi nga ñu ngi ci toog si office yi di taal seen télé di taal seen di déglu lan moo nekk di xew trafic bi nakal waaye tii boo fi toogee nga def programme 7 o'clock Gambia fii kam moo laa seetaan 9 o'clock sax 9 o'clock da ngaa invite autorité 9 o'clock da ngaa invite autorité sax muy la dafa teel 8 o'clock ci guddi nga invite autorité muy la dafa guddi waaw loolu moom dal nañu fii waaw léegi Sénégal ngay dem ay 6 o'clock 7 o'clock kilifa mu ngi toog si rajo wala télé di wax ministre laa la wax nii 12 o'clock ministre ñëw ay fii ñun mu débat ba ay 1 2 xool public office ba pare ñu wax la nga ne time boo dafa guddi ma ne man right now nii tey ba pare yaa ngi amee moto yaa ngi amee tey suma programme suñu réew maa ngi waxaa benn naam bu nga am dama ko invite waaye mu ne ma 8 dafa guddi
te moom buy ñëw am na oto te yow mii te dañ la jox oto bu nga xam ne yow dañ ne la demal pour nga mun a jokkalante ak askan te loolu lañ waxoon de ñu ne li taxoon ñu jox leen oto yuy jar ay millions mooy pour ñoom seen dem ak dikk mu yomb. te yow soo paree mais seegul nga war a ñibbi wala nga loolu la démb bu ñu waxee te kooku moom jaral na ko yow nag mu wax ma ko openly mu ne ma ne 8 o'clock is late ma ne and you are a representative. all right you're there for the public. so finally la ñoo tëjee. maa ngi lay sant di la gërëm man dinaa leen jox daje incha allah ci guddi. tey dinañu am honorable Bilaji Tunkara ak yeneen National Assembly members war a waxtaanee li nga xam ne mooy bill yi nga xam ne jàllale nañ ko surtout wala former président bill bi xam nañ ne moom moo amee lépp lu jëm ci programme yi nguur gi moom mooy majority leader bi. dinañ waxtaan ak moom ci loolu ak ñi nga xam ne ñooy ndaw yi jotaay suñu réew tey ci guddi la juróom-ñetti waxtu incha allah. ñun topp ñu jërëjëf. ba suba incha allah waaye réew mi daal nañ ko ne di pencoo ah. waaw nañ pencoo rek. yàlla baax na bañ ko paacoo rek. waaw jox jaajëfal ñëpp ñaari moor yi fi jaar yëpp xool xam na ne léegi ci online bi lañ ko. waaw bon ñu ngi jégalu rek ci kanam tuuti satellite bi dina ñëw. ay mbiri xarala la ñu ngi ci kawam incha allah yëpp dina dellu si waat. ci ni ñu ko bëggee parce que xam nañ ne foo dem askan bi ñu ngi lay laaj. waaw jàmbat bi moom macha allah dëgg am na fu ma dem marché sax démb ñu ne ma yéenay télé si réew mi parce que ñun lay parce que yéenay wax lu ñu dégg. ñu bari loolu leen wax kon nag wax dëgg yàlla ñu ngi leen ameel bor waaye yàlla baax na ngeen ñaan rek. incha allah dinañ ñëwaat si kaw parce que nag li fi machine la léegoo-léeg mooy loolu. di leen jaajëfal di la jaajëfal di jaajëfal maam ak ñu doon seetaan di leen dox di dajee ëllëg ñu dinañ fi teew. su neexee rabbi sama waati wala di leen ñaanal jàmm ñaan yàlla xaar réew mi. incha allah wàcce jàmm ji fi nekk mu yokkal ñu ko yàlla roof yërmande ak dégg si ñun dénk amiin yaa rabbi ba ñu jubal waaw ñu mën a yërëm askan bi parce que yéeme na coono bi bari na lool métti na yee waaw definitely waaw nguur gi nag na jëndal sama mbokk yi price bu baax bay gerte gi price bu baax ifin tonne bi si dee 40,000 sax man ñun we are ok nguur gu ko fi def nag ñu ne yow la dinañ la bravo dinañ la def lu ne waaw jërëjëf fii ak ajuma incha allah dinañ ci ñëwaat waaw ci yëfi gerte gi ñu gën see wax gërëmaat la bu baax mun ñang ci taxawaay bi as always jaajëfal maam nga xaar ko ci guddi 8 o'clock lay doon incha allah ay ganam ñu continuer wax ci réew mi waaye yéen tamit ñu gërëmaat leen bu baax ba ci safo bi waaye tamit ci kóolute bi comme ñaan nañ ko wax rek understand nañ situation bi di leen gërëm ci kóolute bi ak safo bi incha allah ngeen continuer di ñaanal kër gi rek dinañ gën a ñëwaat bu ñëwaatee mu gën a neex gën a am doole incha allah di leen gërëmaat jox leen dig daje ba suba bu ci yàlla àndee ci yeneen jotaay Good Morning Africa fii ci Africa TV waaye fii ak boobu rek ñaan na leen kenn ci ndal jàmm di leen wax jërë ngeen jëfati ba suba incha allah have a nice day